moo tax sëriñ li mooy junji mooy jox la xam-xam jox la jikko ju baax jox la jëf ju baax xaqiqatan loolu mooy sëriñ de waaye du joxe hadiya du bay tool du siyaare. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayyidil wujudi wa haamili shuhudi saahibil ahlaahi alhamidati man shaatahu wajburul kasra wa ihwi jaaja sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an hubbul maktumi muhammadul awliyaahi man xaddamahu fahaariha bi xumali min badihi ilal katmi mawlana ahmad tijaani wa radiyallahu an waarisi sirrihi muhammadul haarifiina wa saahihim xawsul zamaani nafsul bilaadi yakuutul xaqi ruuxul mahaani mawlana abil izi xaq cheikhil wa cheikhi Haaj Ibrahim. alhamdulilah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat beneen yoon di leen ziyaara ginnaaw ba ñu sante yàlla mi nga xam ne moo mat ci mboole mi mbir yi te feeñ ci kawnu bi ñoo ngi julli ci yonanteem bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ngër mbaandeloo xalifaam bi nga xam ne mooy jalaalu pay bi Cheikhu Tijaani waaye di ñaan ngër mande dollee ko si ki nga xam ne moo wutu sëñ mbóot ñoom ñaar muy Mawlana Cheikh Ibrahim di dellu di nuyu mbooleemu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi teew ci dëkk bi di ci jiital imam ak borom dëkk bi di ziyaare suñu sëriñ suñu sang maam Cheikh Ibrahima Fall di ko wax ahlan wa sahlan marhaban bikum di delluwaat di nuyu parrain yi nga xam ne sëriñ bi tuddee na leen jotaay bi di wax rek ne sëriñ bi tuddeewu leen ko ngir alal bala àdduna waaye da leen koo tuddee ngir ànd bi ngeen àndoo ak kooku nga xam ne moo ne daawatu rabbi an yahumma hadi kulal wara wa yahmaduna sahi mu ne ñaan na sama borom mu dajal sama njub mu ne sama njub gi daj fépp bu ñu continuer di sant samay jëf man Cheikh Ibrahim kon jërëjëfe Baye Niass jërëjëfe Cheikh Abdou Barhama alxalifa Cheikh Baye Awal yàlla na yàlla guddal ay fanam te may ko wér sëriñ bi maa ngi dellu ñaan di sàkku ngeen ñaanalal ñu kii di sang Malick Sané lu ko waral dafa am bés muy jaabante diggante Medina Baye Kaffrine ak Kaolack ci yoon bi mu taseeg benn jaamu yàlla si ndigalu Cheikh Abdou Barhama mu jël jaamu yàlla bi yar ko def ci mboom mboolem mi jikko yu bàyyi di waxul wa tulub mu rabbiyan habiran naasihan kaamilan ifaanin imaaman saalihan mu ne sooy sàkku ab yarkat mu ne na laabir mu ne na baax na nekk borom xam-xam mu ne waaye xam-xamam na ma teg xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa mu ne waaye na nekk njiit mu sell mu defar jaam boobu ba mu mel ni jant mu jël jant boobu ñëw indil ñu ko mu leeral suñu yoon effacé bépp kiiraay bu doon dox suñu diggante pays yàlla bi jant boobu mooy Baye Thierno Abbas sëriñ bi ñoo ngi lay ñaanal ñaan bi nga gën a bëgg yàlla na la yàlla jubóoleeg sa sëriñ kii di sang Malick Sané yàlla jubóole la ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ngi ci pays bi mais duñu terminer kàddu yëpp te félicité wuñu waa Ruhul Adab ahlul hamdi pour la réussite de ce programme bi nga xam ne leur seul objectif est la lutte contre l'ignorance et la pauvreté te tibbee wuñ ko fenn nammee wuñ ko fenn lu dul si le fondateur muy Maulana Cheikh Abdou Barhama bi nga xam ne tey al xalifa Cheikh Baye Awal tey na flambeau bi di ko doxal ci àdduna bi ñoo ngi koy ñaanal yàlla may ko gudd fan may ko wér yàlla taxaw ko ci zaahir ak baatin asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah Seydou Baba kaddu yi fasaa na jotale na kontaan nañ trop su ko defee dañuy jàll si discours yi rek Fatou Fall moom moo ñuy defal discours français nga ñëw mu des discours bu paree Abdoulaye Gueye mu préparé moom mi nga xam ne moom moo war a def discours arabe bi Fatou Fall anam ñëwoon. Mesdames et messieurs, honorables invités, bonsoir. Au nom du comité d'organisation et m'associant à l'autre, Ruhul Adab Ahlul Hamd souhaite la plus cordiale des bienvenues à tous ceux qui sont présents ici, au Gamou Ndorong Wolof. Nous remercions particulièrement M. Mame Cheikh Ibrahima Fall, à nos chers parrains, Serigne Dara Moustapha Segnane, Baye Wilane Dakar, Oustaz Omar Ndaw, et aussi à la population norongoise.
sous la présence de l'imam Cheikh Gueye et du chef de village Monsieur Mas Gueye, plus connu sous le nom de Bari Gueye. Ici, témoin de cet événement mémorable, je manquerai à mes fonctions si je n'exprimais pas au nom du comité d'organisation notre profonde reconnaissance à notre guide Baïma Lessani, Oustaz Abbas Diop, Mohamed Ndoye, pour leur coopération et leur travail sans relâche. Nous apprécions grandement leur soutien et l'appui qu'ils apportent. On ne peut que s'en féliciter. Nous sommes très honorés de leur présence. Au nom du président Roul de Ahlul Hamdou, M. Baba Niane, nous tenons à exprimer notre profonde gratitude à toutes les distingués participants et invités qui nous rejoignent ici pour ce très important programme annuel. M. Babacar Touré de Ndorong Wolof et M. Ousseynou Diom de Ndayan travaillent pour Roul depuis sa création. Plusieurs personnes nous ont fait part qu'elles estimaient que la pérennité et l'efficacité de leurs actions ont été un élément important de la force de Ruhul Adab et ont tenu le coup dans les moments difficiles. Ils méritent sans aucun doute nos plus chaleureux remerciements. Nous constatons avec satisfaction que ce soutien indique clairement leur engagement auprès de l'association, ainsi que la reconnaissance de la réussite de ce programme. À ce jour, la convention relie plusieurs parties allant de Ndorong Wolof à Mbour pour ensuite rallier le long de Kaolack, Kaffrine et enfin arriver à Ndayane, toutes déterminées à coopérer pour le bon travail de l'extension du Faïdou. Permettez-nous, au nom de tous ceux réunis ici, de souhaiter chaleureusement la bienvenue aux acquis de Toubab Dialaw pour les services rendus à l'association. Nous souhaitons à tous santé et réussite pour leur avenir. Au nom du comité permanent, nous vous souhaitons plein de succès dans vos délibérations et un agréable séjour dans cette belle village chargé d'histoire. Je terminerai mon allocution en adressant nos vœux les plus sincères pour la santé de tous les participants. Merci de votre attention. Masala Zeyda Fatou discours bi am na solo jàngale na ñi dégg français dinañ comprendre mu ngi résumé début xadra bi mu ngi remercier itam sëriñ bi ak ay moxadamam ku ci mel ni Baye Thierno bi nga xam ne moom lañ teewal moom moo waral li mu ngi remercier waale Mohamed Ndoye moxadam la ci sëriñ bi moom moo nekk fële ci taawu zikarkat yi di remercier waale seen président muy Baba Niane ak Babacar Touré. dañuy continuer rek di woo Ablaye Ndaw moom itam mu ñëw mu def discours bi ci arabe ñi nga xam ne dégg nañ arabe yaakaar naa si dañuy gën a comprendre ana Ablaye Gaye na ñëw moom la ñuy xaar. alhamdulillahi wa kafa wa hala nabihi sahibul liwahi hala Muhammad ibn Abdullahi lasi buhisuha rahmatan lil alamin wa radiyallahu an qutbul maktum wa barsaq Muhammadil mahlum Abil Habbas Ahmad ibn Muhammad at-Tijani wa rida tamahan warisi sirrihi bi itlaq Abi Ishaq Maulana Syekh al-Islam Al-Haji Ibrahim Yas al-Kawlagi huwa lasi qaa'il afada ilayya minhu haqqan innahu afada li khayri min fuyuti abadi wa bahr sayyidat wa sadat al-hadiratu Ibrahimiyah hadratu nur wa hilmu yaqin ahisa il-hadirin lasi ja'uhu min biladi satta bifadlillahi ta'ala wa birahmatihi arranna an naltaqi maratan ukhra fi su'abatin Ndorong sadiq li anna suhabatu taqifu munafiqin bainahuma sadiquna yaskuruna Allah fi hadhihi awqat asabiyah li anna ya'maluna anna kulla tajribata li an'am
وأنه بعد المطريات دائما تحصي جهيد وبعسب مقتطفات من كتاب الحياة وأحمال شيخ عبد الله ويلان المحروف باسمه شيخ عبد برهم مؤسس اتحاد مكافحة الجهل والفقر في عاشي أوقات الحسبية. كان هناك دائما صوت يقول والأصحاب لا تثبتوا صابروا هل تعتقدوا أنه يمكن بسعودة الحصول على لبنة وبركة الله قديرا؟ هل تعتقدوا أنه يمكن الوصول إلى الأحلام محيطات الحمية أو على إصرار كبار الصوفية دون مرور بها للصعوبات التي مرور بها وليس هنا من أسلم في ذلك من هنا من هذا مع موجود هنا في هذه الحالة شايب القرية ندور ألوف ماس جاي المحروف باسمه باريجي وإمام القرية ندور ألوف سيده شيخ جاي حضرة إبراهيم وسائر حول روح أدب SMS ساكر شيخ عبد برام وساكر شيخ بيتم سكن ندور ألوف لما نتما ترحيب حرا في حالة من محمات أن تتوقف مؤقتا وتنظر إلى الوراء لا ترى ما قمت به حتى الآن يمكن أن يؤدي القيامة بذلك إلى وضوح الأمور في نسبها صحيحة وستندئس من مقدار مساحة التي يمكن أن تساعدك ستنصر بداية هذه الجلسة ببساطة إلى الوراء. ولا أعتقد أن هنا طريق أفضل لترحيب بهذا تجمع نرحب ضيوفنا الكرام باي ويلان دكار وسرين دارا مصطفى سنيان وأستاذ حمر ندو لأنه كما تشير الكلمة فإن الضعيف مسرور حقا إنه متأكد من أنه شخص تقدر قمة بتأكد ولكن سيكون له نفسا متعة في التحديث إلينا. إنه لمن دواء سرورنا أن نرحب بكم جميعا في عيش المكان. لقد كان جهودنا تشحرك وكأنك في وطنك لأنه كذلك لن تترد في اختبارنا برقابتك أو سكاوك أو رداءك شأفصل في واجبات إسلام أحرب نيابة عن لجنة منظمة هن تقدرنا أستاذنا شيخ تورنا عباس جوب والمرشد سنغ لساني على تعاونهما وحملهما. نحن نقدر تحضيرا حاليا تعاون والدعاء الذي يقدمنا لا يصل إلى أن نهي أنفسنا انتبائكم بشكل خاص إلى تفاني في قدمة جمعية بهذه الكلمة أود أنها ملاحظات بإلحان رسمية جامع شكر على حسن استماعكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله discours bi am na solo dañuy continuer rek Senghor am na benn rendre hommage bu mu bind pour papam mën na ñëw mu jàllale ko Senghor bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على من آخى بين المهاجرين والأنصار وعلى آله وأطهاره وصحابته الأحياء وعلى التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد فقد أبونا يتامى أمنا أبو الكبار وشقاء شعائي بكي الطريقة تيجان ساتي بحور منير في المات شجاعي سجاعة إلهي والشيخ تيجاني والشيخ الجابر الكسرة غناعي من الله يؤمنا قانوني على درجة الله رحمن قناعي هو من شاحب رجل المنير هو شجاعة الله على تلاعي سقانا على المحدي سعيدي أبو اللؤلؤ والنيل التلب ومعي بناتها حم مصباح سموسي
على قوم دجي شيخ دفاعي هو حارف بالله شحيري هو ديء الدوام على شحائي أبل تقيش على علم حساني وناشها إلا رشد وداعي ليرحمهم الله آباءنا ليرحم الله آباءنا على المقيس وساكنهم على الأحلاء المراحل. ما شاء الله ما شاء الله. كما يجوا يا أستاذ moom dinañu gën a leeralal li mu wax moom itam mu jàll ci yeneen rendre hommage su ko defee ñu jox Zakiri ñu dugg ci laamiya bi su paree ñu jox sëriñ bi mu dugg ci gàmmu gi waaye yaa Oustaz bismillah. alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyuwaat ñëpp beneen yoon di leen ziyaara suñu sëriñ suñu sang mooy Mame Cheikh di ko wàccu waayam di ziyaara sang bi sang Malick Sané di ziyaar mboolem waa xadara bi yëpp ak mboolem ku teew si jotaay bi di wax ne hommage yi nga xam ne dañ ko nar a joxe ay tableau la yoo xam ne bi si njëkk mooy suñu yaay yaa Ramata Fall mi nga xam ne dafay jóge woon bu yàggut te jotaay bi nekk jotaay boo xam ne jotaayam la ndax ñun kenn leen ci njabootam ku nekk wumpulewul loolu ku dëkk ci dëkk bi ndax ba ñu nekkee xale dañ dem ba Insa mi nga xam ne ñoo bokkoon benn papa dañ jàppoon sax maam moom ay seex lañ ndax lu mu ko jëndal rek dama ko jëndal ba ñu wax Insa Abbas yaakaar ne ay seex lañ ndax nu ñu fonke woon ak fu mu ñu tegoon noppiwul di ànd ak ñun ba jotaay bii heure bu ñu ko taxawalee ñoog moom ba bër set mu jógee fii te jógeewul fi ndax ba na fi njaboot goo xam ni continuer du dundalaat loolu noonu kon dëgg-dëgg am nañ droit am nañu responsabilité pour rendre ko hommage ci jëf ji nga xam ne def na ko mu tegu ci suñu kaw suñu xarit Seydina Ousmane yàggul di ñëw waaye ba mu ñëwee rek def na lu am doole lool ci jotaay bi te loolu dëgg-dëgg feddali couleur la beneen yoon Seydina Issa moom sëriñ bi xam na ko bu baax at bu nekk ñun ñooy ànd ak moom ci jotaay bi ci fasam du noppalu kon dañuy rendre hommage yaayam jox ko sëriñ bi su ko defee moom mu joxe tableau bi anamu tableau bi yeneen ñaari ci topp mooy suñu ñaari mbokk taalibe bi nga xam ne ay gaynde lañ ci faydu bi ñu bokkoon liggéey bi ba ñun ñu dëdduñu ñu leen di rendre hommage kenn ki mooy Magay Gay di mag ci Faafa keneen ki mooy Seydi Gilaajo di suñu mag moom it leen di rendre hommage incha allah su ko defee kon faatu na benn bi ñëw suñu yaay Ramata Fall Seydi Ousmane fekkee jege si na mu ñëw ñu jox ko fekkee Insa mi ngi fi tamit mu ñëw ñu jox leen ko bismillah Insa mi ngi fi Sidna Ousmane moom dama ne gisoon naa ko fi sànq Ousmane Fall Ousmane yaa ko yónni waaye ni ko jox sama yaay kon bu pare mu jox ko bismillah yaay booy farfat وسيفي بين أمدادي هو روحي فسيفي القلواني فتنفى منه الأساس وأحد waaw beneen bi mooy Sidi Magay Gay Sidi Magay Gay yaayam mu ngi fi yaakaar naa muy suñu yaay yaa ummi su fekkee ba tey xaw na di suñu xool kenn si njaboot mi ñëw teew incha allahu taala ñu ngi jéglu baax nag ndax si jëf ji xaw na diis mu yaay Gilaajo
di wax ne ñu ngi jégalu bu baax a baax citation yi waaye li ñu wax rek bàyyi def ne du ma fayee teraanga fàtte kon ñu nit dañ continuer di ànd ak ñoom daa iman te duñ dañ di ànd ak ñoom ndax ñu bokk liggéey bi te jëfuñ lu tax jaale yàlla jëlee leen fi ñu ne jëfuñ lu tax yàlla bàyyi ñu fi ñu ngi jégalu bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah su ko defee dañuy jox Zakir yi rek ñu dugg ci laamiya bi su paree ñu jox sëriñ bi mu dugg ci gàmmu gi incha allah. في القتال الكفار وارجوها عليكم من كل قلب سلام فقد الله طلع البدر يوم بدر ببدرنا بعصادهم الهجوم الرمالية من كل قلب سلام فقد الله طلع البدر يوم بدر ببدرنا في حصادهم النجوم الرمالية من كل قام سلام فقد الله وأتت أملاك جبريل فيه قال قيثم فقد من القتال من كل قلق سلام فقد الله تعالى وأتت أملاك جبريل فيه قال قيثم فقد من القتال قلق سلام لقد وكفاه نصر الإله ولاقيا تطمئن القلوب بالإيمان من كل قلق سلام لقد الله فأسار الكفار تورا أسارا ثم قل الفردم كالجريان من كل قلق سلام فقلق الإله صلبوهم حياتهم وحياهم حين لم ترحم صدور العالية سلام فقلق الإله للنبي الرحيم يا سيدنا حين حق والمولى الكريم الهادي عليكم من كل قلق سلام فقلق الإله ورماهم من كفه عن سياته برماهم مولاهم للنقال عليكم من كل قلق سلام فقلق الإله طال ورماهم من كفه عن سياته برماهم مولاهم للنقال سلام فقلق الإله طول يوم
وذبح القبس السمين أبي جاه من ليوم التحميد والإله عليكم من كل خلق سلام فيما خلق الإله طال أهل بدر فلتعملوا ما تساءوا نفحت ما غفرانكم ذو الجلال من كل قلب سلام ذو قرط الإله طال حسوة والفتح المبين وبدرنا هنا كل الهروب من الهلال سلام وخلق الإله ثم والله لطيبة بعد هزمنا ذلك الجيش وسطه خير من كل خلق سلام وخلق الإله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والقاتم سبقنا في الحق بالحق والهدي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. jërëjëfee Cheikh Abdou Barama jërëjëfee Cheikh Abdou Barama jërëjëfati Cheikh Abdou Barama Baye ngi tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Baye ne talaa al badru weer wi fenk na yawma badrin bisab badar bi badrin ca barab bu ñuy wax badar Baye mën kay Baye tudd na ñetti badar benn bokkut ak moromam lu muy firi talaa al badru badar bu njëkk bi mu ngi ci namm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam badaru ñaareel bi mu ngi ci namm fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor wi xare bii ñuy wax xare badar ci bis boobu la xewoon badaru ñetteel bi mu ngi ci namm place bi nga xam ne fa lañ doon defee xare bi place boobu lu tax ñu tuddee ko badar arab dafa tàmm barab bu ne ka fa def jaloore ñu jël barab ba tuddee ko badar dafa amoon benn teen bu mag a mag bu fa nekkoon teen boobu ka fa gasoon kooku moo tuddoon badar gannaaw def na fa loolu nag ñu jël nag barab ba tuddee ko far di woowee barab ba badar fan mooy badar barab la woon boo xam ne ñi daan commerce di jëndi marchandise di dem Sham wala ñuy tukki dem Sham badar lañ daan jaar mu nekkoon yoon wi waaw badar ak madinatul munawwara 160 kilomètres la diggante bi lu xewoon badar nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko yónni waa Màkk bu nu xataal ko nangu ay alal ci ay taalibeem saxaaba yim daan àndal bu nu xataal leen nangu seeni alal nangu seeni tookóor nangu seeni tool nangu seeni jur lépp lu ñu xamoon ci alal bi ñuy gàddaay yéefar yi nangu nañ ko ci ñoom bañ demee madinatul munawwar zéro lañ fa demee daanaka yóbbaale wuñ fa dara ci xalal benn bés nag waaw waa Màkka dajale alal ju bëree bëri jox ko ku ñuy wax Abu Sufyaan boole kook ñeen fukki waxambaane yoo xam ne ñooy garder alal ji waxambaane yooyu ànd ak Abu Sufyaan di wuti marchandise fan lañ doon dem Sham lañ doon dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yëgal ko ne ko Abu Sufyaan waa Màkka dajale nañ alal ju bëree bëri jox ko ngir mu dem Sham wuti marchandise léegi nag dem na Sham mu ngay wàññeeku la mu yore ci alal buñ ko xaymaa tolloo na ak lañ jëloon ci yéen jullit ñi ci alal léegi nag yow yonent bi damal dabi Abu Sufyaan nga nangu alal ji
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajale saxaaba yi ne leen yàlla xamal na ma ne lu tolloog alal ji waa Màkka jëloon ci ñun Abu Sufyaan yor na alal ju toll noonu jugee Sham jëndi marchandise ba noppi war a ñibbi nag Màkka léegi nag dama bëgg nag ñu dem nangu ji marchandise boobu noonu ndax suñu alal la ñoo ko moom saxaaba yi daal di d'accord bi yonent bi di génn waaw ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett ñoo ko topp ëppoon na loolu sax la toppoon yonent bi ci nit ëpp na ñetti téeméeri nit di dem waaye gis nga naafiq baaxut dafa am naafiq bu nekkoon ci biir mbooloo mi ñu koy wax Abdullahi ibnu Ubay moom moo topp saxaaba yi ànd ak yonent bi moom Abdullahi ibnu Ubay kat dafa wax ne yonent bi la gëm di moo bon dafa wax ne yonent bi la gëm loolu mooy naafiq xam nga yéefar mooy koo xam ne weddi na ba ñëpp xam nañ ne weddi na jullit mooy koo xam ne gëm na ba ñëpp xam nañ ne gëm na naafiq nag moom ci diggante bi lay ne daf lay wax ne la gëm naa la waaye buy làqatu rek wax leneen Abdullahi ibnu Ubay moo kar saxaaba yu bëri naafiq yu bëri sax laay wax ndax ñi dëggu ñi saxaaba yu dëggu ñi kenn xalaatu la dem ci ñoom di wax ak ñoom ngir ñu ba taalibe ngi noonu taalibe bu dëggu benn taalibe du ñemee ñëw ci noppam naan ko sëriñ bi lii sëriñ bi laa taalibe boo gis sëriñ yi naafiq yi di ko jege naan ko yow koy sëriñ bi nangam yow koy Cheikh Baye wala nang yow koy xalifa bi yow koy nang xamal ne kooku taalibe boobu li tax ñu ñeme ko naafiq la moo tax waaye bu leen leeroon ne bu ñuy ñëw di ko wax ci sëriñ bi lu bon keroog la ñuy dégg seen musiba duñ ko xalaata wax sax naafiq ni moom rek la mën a wàññi xam nga naafiq dafay mel ni kuy defaral wootekat bi fekk na dafay mel ni ku koy yàqal fekk daf koy defaral xam nga xare Badar yàlla moo dogal ci Badar ne képp ku ko fekkee yow texe nga ci zahir sa ruuxu texe na sa jëmmu texe na sa lépp texe na amatul lu texe di ci yow kon su ko naafiq yi fekkee texe di te naafiq yi waru ñuy texe yàlla indi fa benn naafiq boo xam ne mooy bale naafiq yi nag ba kenn du dem Badar xikma la de moo tax naafiq dafay mel ni ku lay yàqal fekk daf lay defaral ndax mu ngi lay baleel tilim yi nga xam ne ñoo ànd ak yow te waru ñuy ànd ak yow naafiq bi day ñëw di leen yow diw sàngam sëriñ bi nangam di leen jaay rek di leen wàññi ñuy wàññeeku léeg-léeg mu wàññi kenn léeg-léeg mu wàññi kenn ñu ngi di wàññeeku bokkuñ ci ay naafiq lañ woon ni moom rek bu ko defee nag loolu nag naafiq mbooloo moo dem ci àdduna am na naafiq amul mbooloo mu ko xamut su fekkee waa ji daal kii woote am na tuuti ci wirasatul muhammadiya fokk mu ànd ak ay naafiq fokk ay naafiq topp ko moo tax Baye waxoon ne sama Madina ak yonent bi ñetti téeméeri naafiq ak juróom-ñaar fukk ñoo fa newoon juróom-ñaar fukk yu jigéen ak ñetti téeméer yu góor ñoo newoon ci Madina ak yonent ba Baye ne lu ko ëppoon ci sama Madina gi loo xalaat ci Madina Baye Kaffrine kon bu ko defee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di woote daal di jóg nag dem Badar waaye ba muy jëm Abdullah ibnu Ubay moom wàññi na gaa yi di leen wàññi ba ñu bëri wàññeeku ba mu des ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett ñoo ci des ñu dem di dem yonent bi balaa muy départ yonent bi dafa xarañ dafa yebal ay espion yebal na ku ñuy wax Adid ak Bas ibnu Amrin ak Adid ñoom ñaar la yebal ne leen dem leen yéen a mooy toppal njëgum Abu Sufyaan mi fu mu yegg rek wax leen ma waaye Abu Sufyaan itam ni yonent bi xarañee waxuma noonu la xarañee itam waaye moom dem ku xarañ la xam naa ne Abu Sufyaan dafa yeewu woon a yeewu ba yeewoom gi kenn mënu lay wax ni mu toll Abu Sufyaan moo jiite njëg mi waaye dafay bàyyi njëg mi ci ginnaaw jiitewu leen ay kilomètres ngir li xew ci yoon bi mu mën a wàññeekuwaat ñu wax ko njëg mi Abu Sufyaan moom lu ñëtu ba yëg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy topp ngir nangu marchandise mi Abu Sufyaan daal di jiitu marchandise mi Badar fekk yonent bi balaa Abu Sufyaan di ñëw yonent bi ak Seydina Abu Bakar ñoo ànd yonent bi dafa ñëw ànd ak Seydina Abu Bakar bàyyi saxaaba yi ci ginnaaw bi ñëwee ba ci teenu Badar bi ñu taxaw fa nag ñoom ñaar bi ñëwee taxaw ak seeni gëlëm mel ni koo xam ne dara yëkkatiwul leen waxuñoo kenn waaw di déglu nag xam nga bu fekkee da ngaa bëgg information demal ci teen ba jigéen ñi di rootee léegi nga xam lu xew ñoom ñooy waxtaan ba tudd xibaar ba nga bëgg a xam ñu taxaw jigéen ñi taxaw fa di waxtaan ci teen ba di waxtaan ba yàgg
benn jigéen bi wax beneen jigéen bi ne ko lebal ma soo ma lebalee suba waaw njëggam Abu Sufyaan mi danañ fi romb suñ fi rombee ma jaay leen su ma leen jaayee daal di lay fay li nga ma lebaloon foofu rek yonent bi ak Aboubacar daal di xoolante kon xam ne kon njëggam Abu Sufyaan mi suba la ñuy ñëw waxuñ dara noonu lañ wàññee ko waat daal di dem Abu Sufyaan tuuti rek moom tam mu yegsi bi mu yegsee daal di laaj waa teen bi ne leen kenn ñëwut fi di ñu seet ñu ne fii de kenn ñëwut fi di leen laajte mu ne kenn laajtewul ñu fi ñu ne déedéet kenn laajtewul la fi mu ne amul kenn ku fi ñëwoon ñu ne am na ñaar ñu fi ñëwoon kay ñaar ñu rafet ñu taaru ba ñëwee fa lañ taxawoon ñoom seen ak seen i gëlëm waaye nag waxuñu kenn dañoo taxaw rek ba mu neex leen ñu dem mu ne daal di dem daal di xool fa gëlëm ya gëlëmu yonent bi ak Aboubacar taxawoon mu dem fa xool ba mu demee daal di yëkkati neefare gëlëm yi ba mu ko yëkkatee toj ko mu génnee tàndarma mu ne ñi waa Madina lañ yonent bi la parce que gëlëm yi Madina yi ñoom ñoo daan lekk tàndarma parce que Madina dafa bëri tàndarma ba seen gëlëm yi di lekk tàndarma gëlëm ak Màkka du lekk tàndarma parce que ñoom seen dëkk bi bëriwul tàndarma moo tax mu xam ne kon gëlëm yi yonent yàlla Muhammad lañ sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan nag daal di wàññeeku wax njëg mi ne leen Muhammad ak gaayam yi topp nañ ñu buñ jaaree Badar danañ jàpp marchandise bi fekk balaa lool Abu Sufyaan yabal na ba mu yëgee ne yonent bi topp na ko yabaloon na benn waay bu ñuy wax Damdam ibnu Amrin al-Ghifari ku mën a fen waa ju mën a fen la moom la Abu Sufyaan yebal ne ko demal Màkka nga wax waa Màkka ne leen Abu Sufyaan Muhammad jàpp na ko doo doon anticiper kat jàpp guñ ko waaye comme yëg na ne yonent bi koy bëgg a jàpp mu anticiper loolu la ñuy wax anticiper mu yónni gaa yi pour balaa yonent bi di ko jàpp fekk waa Màkka ñëw dikk dimbali si ko waaw mu yónni Damdam ibnu Amrin al-Ghifari ci giir ak Ghifari la bokkoon ku mënoon a fen la na ko boo demee waxal ne jàpp nañ ñu Muhammad jàpp nañ ñu man ak marchandise mi ak gaa yi ma àndaloon torturé nañ ñu mbugal nañ ñu nangu nañ suñ njëg mi toroxal nañ ñu boo demee daal loo ci mën a yokk ba affaire bi gën a rëy rek demal daal di koy fay xaalis Damdam balaa Damdam di yegg Màkka dafa am benn jigéen bu ñuy wax Atika bintu Abdul Muttalib bàjjan la ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Atika moom moo tëdd guddi gént daal di xëy rek woo Abbas ibnu Abdul Muttalib na ko Abbas kaay ma nettali la sama gént gi ma gént dama gént gu garaaw te gént gi gëm naa ne baaxut ci waa Màkka mu ne ko gént gi lan la mu ne ko man daal dama gént benn waay war benn gawar ñëw ba ci xuru Màkka wi mu taxaw fa ne infiru ya ala xudurin li masaari'ikum fi salaas hey yéen warkat yi génn leen dem ca barab ba ngeen war a xalakoo barab ba ngeen war a deexee fekk ñetti fan doyatut ko mu déparé ci xuru Màkka wi mbooloo mu bëreen ko topp mu daw ba dugg ci kaaba gi génnaat ak kaaba gi génnaat ci kaaba gi yéeg a gëléemam gi ci kaw kaaba gi taxaw fa waxaat la mu waxoon infiru ya ala xudurin li masaari'ikum fi salaas hey yéen warkat yi daw leen dem ca barab ba ngeen xam ne fa ngeen di deexee ji fekk ñetti fan loolu doyut ko mu wàccaat kaaba gi ak gëlëm gi dawal gëlëm gi ba ci jabalu Abu Qubaysin mu taxaw fa ne infiru ala xudurin li masaari'ikum fi salaas yéen warkat yi génn leen daw leen dem ci barab ba ngeen xam ne fa ngeen di deexee ji fekk ñetti fan doyut ko mu yëkkati benn xeer ba xeer wi kawe mu sànni xeer wi di def benn bur wi wu ba daanu ci suuf bi xeer wi daanoo ci suuf daal di toj tasaaroo def ay fellit bépp néeg bu nekk ci biir Màkka aw fellit dugg na fa gént gi daal laa gént te xam naa ne gént gi du gént gu baax Abbas na ko hee yow kay sa gént gi baaxut waaye nag bu ko nettali kenn mu ne ko waaw du ma ko nettali kenn waaye yow tamit bu ko nettali kenn mu ne ko waaw gis nga looy bañ mu siiw bu ko nettali kenn parce que kenn ko nga wóolu ba nettali ko kooku am na kum wóolu kooku itam am na kum wóolu Abbas génn dajeg Walid ibnu Utbata mu nettali ko Walid ibnu Utbata Walid xaritam la woon Walid tamit wóolu na baayam Utbata mu dem nettali ko baayam Utbata tamit wóolu na Shaybata ibnu Rabia mu dem nettali ko Shaybatu ibnu Rabia nag moo dem ca pencam Qurayshin ma fa ñoom Abu Jahlin ak ñoom Ubay ak ñoom Umayya fa ñuy grand placé fa ñuy ferek ñoom ñëpp mu dem rek bëcc fa xibaar bi tasaaroo na nag dañ Makka kap Abbas xëy nag génn këram dem ci Kaaba gi di wëri di tawaafi dem nañu ba ci yoon wi rombu grand place bi Abu Jahlin mu saay mi woo ko ne ko Abbas
boo wëree kaaba gi ba pare nga ñëw dañ laa soxla. Abbas wër kaaba gi ba pare ñëw mu ne ko waaw yéen banu Abdul Muttalib yéen ngeen fii wootee yonent bu jigéen nangu la yonent bu góor nangu la guñ leen ko ngeen bëgg fii wootee yonent bu jigéen mu ne ko lu xew mu ne ko gént ga Atika gi mu ne ko lu Atika gént mel ni ku xamul dara nag moom Abbas te fekk kan moo nettali gént ga kat mu ne ko Atika dafa wax ne ñun waa Màkka feeg ñetti fan danañ génn dem ca barab ba ñuy deexee ji li mu wax su fekkee am na d'accord am na su amul nag danañ jël benn lettre bind ci ne yéen banu Abdul Muttalib mboolem arab yi yéen a ci dàq fen daal di koy taf ci kaaba gi lettre boobu moom bu fekkee feeg ñetti fan loolu amut danañ ko def. Abbas mu ne ba ma Abu Jahlin waxee loolu man wax ji garaawut ci man waaye ba Abbas ñibbee xam nga jigéen dafa bëri histoire seen jigéeni famille bi nag dajaloo jigéenu waa banu Abdul Muttalib bi dajaloo nag def benn gang daal di ñëw ci Abbas ne ko yow Abbas ana fit wañ la xamee woon ana jom jañ la xamee woon. ana njàmbaar gañ la xamee woon ana bañkat révolutionnaire bañ la xamee woon yow Abu Jahlin saay-saay bi taxaw ci sa kanam xas suñ góori famille bi waxoo ci dara mu toroxal suñ jigéeni famille bi ci sa kanam nga ne nga maaral waaye Abbas an sa jom ja Abbas nag mu ne waaw keroog nag ba ma jigéen ñi waxee loolu ca la ma waxee Abu Jahlin ji di soog a metti ma ne kii daal fu ma dajee teg moom ci digg Makka danaa ko wax lu xotti xolam bi danaa koy wax te du takk te du fay gis nga gént ngi noonu gént kaay ma wax la ci gént nag balaa ñuy continuer Cheikh Abdou Barama mu ne gént ab yonent la bu yàlla di yónni ci yow di la wan ne am na luy ñëw prépareel wala mu lay xamal ne am na lu passé nangam la woon wala mu lay xam ne am na lu xew nii nangam te yëgugu la ko en tout cas daal gént moom yonent la bu yàlla di yebal ci yow boo ko fënatalee di ko fënatalal bu yàggee dootul ñëwati gis nga gént ñett yi ñooy gént nit xelam dina gént nit ruuxam nit sirroom dina gént nit nu mu tuddati sirroom dina gént nit xelam dana gént nit sirroom dana gént nit xolam dana gént waaye ruuxu nag moom du gént moom parce que xam nga lu tax nit suy nelaw soo tëddee di nelaw sa xol bi dafay voyager moo tax diirëb li ngay nelaw bëggatoo bañatoo fekk yeewoo lay bëgg ka bañ moo naaw dem yoonam dafa tukki diirëb la ngay nelaw xalaatatoo dara xel mi dafa tukki xel mi dafa voyager xol bi voyager na sirru bi tamit mooy liy yëg ci yow sa yëg-yëg bi sa sensation bi dafay tukki moom itam moo tax diirëb li ngay nelaw yëgatoo dara fekk yeewu la yëgagu la léegi nag ñett yi ñooy gént ñett yi nag kaay ma wax la benn bu nekk ci ñoom fan la jëm sa xol bi dafay tukki ci biir ndox mi la jëm xam nga xol ndox koy doxal ndox koy dundal xol ci ndox lay dund ci deret bi xol bi ci océan Atlantique bi lay wër léegi nag gént yi nga xam ne moo lay andil nga toog rek nekk France nekk Allemagne nekk États-Unis nekk Mauritanie gént yooyu xol bi moo koy andi parce que moom dafay wër àdduna bi moo tax di la jox ay information di la andil xel mi nag moom li nga yendoo gént tey ci bëj li nga yendoo xalaat tey si ngoon gi wala nga xëyee koo xalaat boo tëddee loolu la lay andil loolu moom li mu lay andil dara xamu ci ay xalaat la rek sirru bi nag moom lépp lu mu gént rek dëgg la moom sa sirru bi sa sensation bi kooku mooy yow tigi kooku boo dee sax moom dafay nekk ak yow li wutalee diggante dund ak dee diggante nelaw ak dee mooy soo nelawee sa ruux gi mooy rocceeku waaye soo dee sa sirru bi mooy rocceeku soo nelawee sa sirru bi mooy rocceeku waaye soo dee sa ruux gi mooy rocceeku nit ku dee Cheikh Abdou Barama mu ne ku dee mu ngi yëg ñu koy sang mu ngi yëg ñi koy sang ñi koy suul mu ngi leen yëg mbooleem ñi ko wër mu ngi leen hay diw moomay gas ni diw mooy ñëpp mu ngi koy li xew lépp mu ngi koy yëg waaye ruux gi nekk ci moom nag ruux googu moo war a def réaction waaye ruux gi mënta réagir parce que ruux gi nekkatu fi moo tax gis nga loog kii dee yëg-yëg boobu mu am pays boobu fa la garab yi ne garab yi fa ñuy yëg de boo leen daggee fañ koy yëg di waaw moo tax nag xamal nooy bu fekkee soxla woo ci dara bul dagg de boo daggee sax ñu jooy waaye nag mënuñuy def benn réaction parce que ruuxu gi la yàlla dindi ci ñoom mooy pays yi nga xam ne mooy pays amlaaki malaaka yi boo dee fa la yàlla di delloo ji dégg nga taxaw ci ahad nag boo ko defee nag gént yaa ngi noonu ñetti xeeti gént yooyu ñoo am léegi nag lan moo waral nag léegi-léegi nga gént ba mu yàgg nga yeewu fàtte gént gi lu koy waral su fekkee ne sa xol bi muy gént xam nga xel mi ci kaw jaww ji lay ne xol bi ci biir ndox mi lay ne waaye sirru bi nag moom ci awaalim yi lay dugg nag awaalimu butuni mooy dugg ci pays jinne yi léeg-léeg nga gis jinne di la dàq ji nga yeewu sa yaram wu yëpp di metti gént gi dëgg la de du fen
wala nga gént benn waaye xam béjjën di la caw sa yaram wi di métti nga yeewu rek bu fekkee nag da nga nekk si ay caaxaan ay fo ay tappale sa siru bi loolu rek lay gis waaye bu fekkee da nga sellal sa siru bi ci jaamu yàlla ci wetal yàlla ci bëgg yàlla jëflanteeg jaamu yàlla yi lu bees lu baax sa siru bi daf lay yóbbu ci pay yonent yi ngay toog ak yonent yi soo nelawee di waxtaan ak ñoom gis ñoom Cheikh Abdou Barhama gis ñoom Baye Niass gis ñoom Cheikh Tidiane gis ñooñu rek ngay waxtaan te fekk dëgg la nag waaw bu ko defee su fekkee nag bi ngay gént xel mi nga xam ne moo newoon ci jaww ji léeg-léeg xel mi moom day baagante mu ngi ci jaww ji waaye léeg-léeg mu wàcc ci ndox mi composé ak xol bi léegi-léegi tamit mu jugee ci jaww ji dugg ci yeneen awaalim yi fekk fa siru bi communiquer ak moom su fekkee xol bi jamono bi muy gént fekkut xel mi wàcc di communiquer ak moom lu mu gént da koy fàtte parce que xel mi moo war a capter gént gi nettali la ko te moom bi muy gént boobu xel mi nekkut fa composé wut ak moom moo tax bi mu gént da koy fàtte waat bu fekkee siru bi itam bi muy gént xel mi wàccut composé wu ak moom communiquer ak moom li mu gént su yeewoo da koy fàtte waaw mën nga dem ba yàgg nag nga jékki-jékki rek ne dara si gént gi ne ah li de géntoon naa ko loolu mooy gént nag ñett yooyu ñooy gént kon ñeenti malaaka yu ñoo nekk ci nit Jibril Mikaayil Israfil Azrail booy nelaw ñett yi dañuy dem kenn ki moo fiy des moo tax Cheikh Abdou Barhama nga dégg ci benn waxtaanam mu ne nit dañ wax ne nit mooy malaaka mu ne malaaka du dee boo nelawee dee nga fii waaye dund nga feneen yaa ngi ci car rapide yi yaa ngi fële yaakaar naa dégg ngeen li ma bëgg a wax mu ko defee nag loolu mooy gént tigi ñu jàll nag Abbas génn këram nag léegi départ wuti kaaba gi Abu Jahlin lay seeti kat pour wax ko lu dagg xolam bi waaye balaa muy yegg ci kaaba gi rek ndaw la Abu Sufyaan yónni woon muy Damdam ibn Amrin al-Ghifari Damdam ci mën a fenam gi ba muy dugg Màkka dafa xotti yérem yi xalangu ci suuf si ba yaram wi taq suuf ba nga xam ne boo ko gisee da ngay foog ne kii dañ ko doon dóor mu xotti nopp gélémam gi dagg bakkanu gélémam gi ba lépp di nàcci mu ñëw ba ci digg xuru Màkka wi mu taxaw fa ne xéeyeen waa Màkka alal ji ngeen joxoon Abu Sufyaan Muhammad dam na ko nangu na alal ji ñeent fukki góor ñu àndoon ak Abu Sufyaan Muhammad jàpp na leen toroxal na leen dóor na leen jëf na leen ay jaam gisoo leen gis ngeen man sax ni ma def maa ngi nii daal di dawaat ba ci kaaba ga mu dugg ci biir kaaba gi génnaat yéeg ci kaw kaaba gi waxaat loolu jógee ci kaw kaaba gi daw ba jabal Abu Qubaysin mu taxaw fa waxaat loolu waa Makka yëpp nag seen xel gi dem ci gént Atika gi ah génn leen dem fa ngeen di dee ji waa ji loolu la leen wax di waa ji dafa wax ji ba pare ne alxawsa woy walloo yi woy walloo yi ku ñuy wallu kon mooy kaay leen dem dee ji rek ñoom ñëpp nag seen xel mi dem si gént gi waaye gis nga yàlla fa iza jaa ajaluha la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun bu la yàlla woowee ci dee force nga wuy si ko màlle moom bu la woowoon ne la kaay ma rey la mën ngay bañ waaye billaahi bu la yàlla woowee nga wuy si ko qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum fu mu la wax ne fa ngay dee ji force da nga dem dee ji fa yàlla leen woo Badar force ñu dem donte xam nañ ne gént gi firéeku na buñ demee danañ torox waaye danañ dem rek ñàkk jom ba bëgg a dee nag ñu dem ci seen yàlla ji nga xam ne moom la ñuy woowee hubal mooy seen yàlla ji nga xam ne suñ daan seet ci yàlla jooju la ñuy seetee ji ñu dem buñ daan seet dañuy jël ay bant yi ñu bind ci laa bant yi ñu bind ci naam dugal ko ci affaire bi yëngal léegi nag su fekkee ne bant yi bind laa mooy firi non ci arab naam mooy firi wii bant yi ñu bind laa su génnee ñu xam ne ah affaire bi du baax tey parce que non la wax bant yi ñu bind wii su génnee ñu ne ah kon affaire bi dana baax waaye bant yi ñu dugal yëpp bi mu génnee laa la leen wax bu leen dem affaire bi du baax si yéen ñu dëgër bopp rek ne danañ dem Abu Jahlin moo def benn xutba dajale waa Màkka yëpp ne leen yéen waa Màkka Muhammad de fii la nekkoon juddu ci suñ kanam màgg ci suñ kanam xëy rek woote ak nubuwa toog fi ba mu neex ko mu dofloo suñu bàyyi ne ñun wéruñu suñ bàyyi liñ fi bàyyi woon du dëgg wéruñ dañoo dof
loolu doyut ko mu génn Màkka ànd ak ñu bëree bëri ci suñu xale yóbbaale leen loolu nag doyatut ko tey xoj na Abu Sufyaan nangu suñu alal ji nga xam ne ñun moom lañ yaakaar pour dundu léegi nag dama bëgg yéen waa Màkka dama bëgg ñu xamal mboolem arab yi ne leen ñun kenn duñu yëpp dama bëgg ñu wanee leen ko ci Muhammad bépp góor bu nekk biir Màkka mayuñ la ngant na ñëpp génn ñu dem xare ji waa Màkka yëpp nag génn nag amoon na fukki milliardaire ak ñaar yoo xam ne ñu ngi woon biir Màkka ñoom ñoo financé guerre bi Abu Jahlin moo ci jiitu Utbata moo ci topp Shaybata moo ci topp Hakim ibn Hisham moo ci topp Abul Bukhtari moo ci topp Abbas ibnu Abdul Muttalib boobu gars yi wax nañ ne tuub na da ko doon nëbbu ñi ne dee la tuubagutoon waaye moom ci la bokkoon Abbas ibnu Abdul Muttalib Zam'ata ibnul Aswad Ubay ibnul Xalaf Umayyat ibnul Xalaf Nadr ibnul Hisham Nabi ak Munabbi ñi noo nekkoon fukki nit ak ñaar yi nga xam ne ñoo nekkoon biir Màkka yore doole Màkka ji ñoom ñoo financé xeex bi képp ku amul arme ju jox la arme ku amul waruwaay ñu wutal la waruwaay jox la ku amul ngànnaay ñu jox la ngànnaay dem ba jënd ay mercenaires sax dugal ci xare bi waa Màkka daal ñëpp a dem kenn rek moo demutoon muy Abu Lahab moom demut xam nga lu tax Abu Lahab demut gëm nañ Muhammad del si Cheikh Abdou Barama di wax mu ne gëm bëgg ko ëpp doole bëgg ko gën ñoom gëmoon nañ Muhammad waaye dañ koo gëmut dañ koo bëggut xam nañ ne lépp lu leen yonent bi wax dëgg la Abu Jahlin dafa xasoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saawa koon na ko tabban laka alihaza daawtana yàlla wàccee tabbat yadaa abi lahabin dóor ko Abu Jahlin Abu Lahab bokk Abu Lahab tëdd di nelaw daal di gént benn gaynde di ko dàq ji jamono yooyu la Abu Lahab wàcc suratul masad gaynde gi di ko dàq ji ba ne ko nuus te bi mu ko jàppee daal di koy yëkkati ba ci kaw dóor ko ci suuf massacre ko dëbbu Abu Jahlin Abu Lahab ba nga xam ne mënatoo xàmmee yax yeeg yàpp yi ndax nooy gi mu nooy bi mu yeewoo nettali ko ñu ne ko moytul Muhammad foo dajeeg moom dana la lekk foo dajeeg moom yow doo doy yow moo tax bi xare bi jotee Abu Lahab ne moom du dem ñu wax mu ne du dem demul nag waaye wut na benn mercenaire fay ko mu demal ko mercenaire boobu mu ngi tuddoon Sa'bu ibnul Hisham ibnul Mughira dafa yoreloon Abu Lahab ñeenti junni nag sa jamono yooyu xaalis la woon comme 20 millions jamono ji rek Abu Lahab ne ko léegi nag da ngay dem xeexali ma boo ma xeexalee bor bi nga ma yoreloon wàcc na la yemul ci loolu moom Abu Lahab waaye joxe waat na juróom-ñetti téeméer ci xaalis ci jamono yooyu xaalis la woon nag léegi nag Umayya ibnul Xalaf itam moom itam bëggutoon a dem waaye mujj naa dem lu tax Umayya bëggutoon a dem gëm nañ yonent bi dañoo dof rek Umayya dafa amoon benn xaritam bu ñuy wax Saad ibnu Muaaz kilifa la woon ca Madinatul Munawwara ni Umayya nekkee kilifa ci Makkatul Mukarram ñoom ñaar nag ay xarit lañ woon balaa lislaam di ñëw Umayya da daan dem di seeti Saadu tamit da daan ñëw di seeti Umayya ñu koy def di ko def ba lislaam ñëw Saadu dugg ci lislaam Umayya moom lànk ne du dugg ci lislaam benn bis Saadu di tukki boobu xare ba dara xamagut Saadu di tukki ñëw ba tolloog Makka mu jaar ci Umayya Umayya ne ko léegi ay vers 13h la kaaba gi di xaw a féex ma yóbbu la nga wër kaaba gi 13h jot mu yóbbu ko muy wër kaaba gi ñu fekk fa Abu Jahlin wax Umayya ne ko ki nga àndal nii kan la mu ne ko kii mooy Saad ibnu Muaaz kilifa la ca waa Madina mu ne ko yow Saad Abu Lahab mooy wax ne ko gis nga yow Saad bu dul woon Umayya mi nga àndal duma la bàyyi mukk ngay wër kaaba gi mu ne ko lu tax mu ne ko yow Muhammad mi nga xam ne daf ñoo weddi suñ diiney maam yi andi fi diine ju bees ba pare génn ci ñun ñëw ci yow nga di ko fat lu tax lool su woon kii xam nga ne duma la bàyyi ngay wër kaaba gi Saadu ne ko waaw d'accord mën nga maa aaye kaaba gi waaye man mën naa la aaye leneen yéen yoon wi ngeen di jaar di wuti marchandise yoon woowu ci ñun la nekk su ma neexee ma baare ko yéen tamit du ngeen dem Umayya ne ko waaye Saadu yow it nag bul wax ak Abu Jahlin ci nii Abu Jahlin xanaa xamoo ne mooy sangi Màkka rek Saadu tourné ci Umayya ne ko yow sax Umayya kaay ma wax la benn information mu ne ko lan la mu ne ko bi may jógee Madinatul Munawwara dégg naa ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne yow Umayya moom yonent bi ak sahaaba bi ñoo lay rey mu ne ko moo ko wax mu ne ko fu mu wax ne fa la may rey mu ne ko waxut fu mu lay rey waaye daal nee na moo lay rey Umayya moom dafa tiit ba baleen fa moom dem këram xam nga gëm na li ko yonent bi wax
dañoo dof rek rëy rek moo leen jàpp moo tax mënuñu topp yonent waaye xam nañ ne lépp lu mu leen wax dëgg la ah koo xam ne nee na la maa lay rey rek nga tiit ba tàqalikoo sa sago te bis bi jotagut xam nga ne da ngay dof lu waaye gëm nga ko mu dem këram nag bi mu demee fekk fa jabaram ne ko dégg nga li Muhammad wax mu ne ko lu mu wax mu ne ko nee na bu may dee moo may rey moog sahabaam yi mu ne ko kon de bul génnati Màkka Muhammad lu mu wax dana ko def moo tax bi xare bi jotee Umayya taxaw moom lank kandaare na du dem ci xare bi moom gaa yi wax mu ne du dem benn waaye bu ñuy wax Uqbata ibnu Abil Muhit Uqbata moom moo ñëw boyal benn ànd ba mu boy mu def ci cuuraay ñëw tegal ko te ko gannaaw léegi jigéen nga sa morom yëpp a ngi dem xare ji nga ne doo xare jaarul léegi cuuraay la dese toogal si néeg bi nga cuuraayu arab dafa rëy affaire boobu nag jàpp ko mu ne ko yow waxi caaxaan yi nga may wax mu ne dafi jigéen ngay def kat ñëpp di dem ngay kii cuuraay la dese kon toogal cuuraayu mu mer nag loolu nag moo tàngal yaram bi nag mu ne day génn fekk yàlla ko woo ci dee force mu wuy si rek léegi nag Muhammad moom sallallahu alayhi wa sallam waaw mu ngi yónni woon ku ñuy wax Adi ak Basbasa ñoom ñaar ñoo toppoon njëggam Abu Sufyaan mi ñoom ñaar nag ñuy ñëwaat ne ko Abu Sufyaan raw na jaar na ca boori ndox ma wiiri na jaarutul Badar Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag léegi yëg na ne Abu Sufyaan rëcc na yëg na ne itam waa Màkka takk nañ xare génn nañ Màkka ñu ngay ñëw mu ne inna Allah wa'adani bi ihda taifatayn imma al-ayr wa imma Quraysh yàlla jëg na ma benn ci ñaari kuréel yi benn ma jàpp Quraysh rek wala ma jàpp ci njëg mi benn ñu xeex ak gaay yi wala ñu dal ci njëg mi force ñu am si benn daal ba nga xamee ne nag njëg mi raw na Quraysh moo ci des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di taxawal saxaaba yi nag ne leen léegi nag njëg mi lañ doon wuti waaye nag njëg mi moom mënatu la ne gaa yi rëcc nañ léegi nag xeex yi moo fi des jaas yi moo fi des foofu na ngay xamee góor yi ba xam gaa yi dañuy reculer déet force ñu xeex ak waa Màkka lii daal moo fi des fu mu toll nii mu taxaw nag di leen déglu léegi lu ngeen wax Seydina Aboubacar moo jóg ne ko yaa rasulallah yi ñun gëm nañ la jox nañ la suñu xol jox nañ la suñu lépp desaluñ dara ñun boo géej gi lim xóot boo doon xuus géej gi ne kaay la ñu ànd xuus ko ñu ànd ak yow xuus ko ba mu jeex waaye duñ arrière jox nañ la suñ bopp jox nañ la suñ njaboot jox nañ la suñ xalal jox nañ la suñ lépp te dootuñ wàññeeku foo ñu woo rek ñu ci sa ginnaaw Seydina Omar tam jug wax loolu yonent bi daal di xool waa Madina dañoo jaayante woon ak yonent bi ne ko mën nañ laa aar ci biir Madinatul Munawwara waaye boo xasee génn Madina nag mënatuñ lay aar yonent bi di leen testé nag ba xam léegi maqaama boobu romb nañ ko yëg ci beneen maqaama wala déet taalibe gëm nga moom dana xem fii tey ci sëriñ bi ci numéro ci 10% suba mu yëg ba 20% ginnaaw suba mu dem ba 100% sax yal na yàlla yokk suñ ngëm ak suñ mbëggeel léegi nag yonent bi taxaw di leen déglu Miqdaad ibn Abrin daal di jóg kenn la woon ci kilifa yi Madina yi daal di jóg moom itam wax li Aboubacar ak Omar wax ba mu paree yonent bi itam noppi rek di dégluwaat ba tey Saad ibn Muaz mi nga xam ne moom laa la waxoon sànq moo jugaat moom itam ne ko yaa Rasulallah dafa mel ni ñun nga bëgg a déglu de mu ne ko waaw mu ne ko yaa Rasulallah ñun ñooy ñi nga xam ne ñu mën a muñ xare lañ ñu dëggu ci àndoo lañ ñun ñooy ñi nga xam ne duñ daw mukk duñ arrière buñ waxtu wuñ ànd ak yow ci xare nga xam ne ay góor dëgg ngi nii ñun gëm nañ la jàpp nañ la danañ ànd ak yow te duñ la wax mukk li Moussa li gaa yi Moussa yi waxoon Moussa isab anta wa rabbuka fa qaatila inna hauna qa'idun demal yow ak sa borom ngeen xeex ñun fii la ñuy dojjoral di leen xaar ñun duñ la wax lool lañ lay wax ne la isab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqatilun demal yow sa borom ngeen xeex ñun tamit ñu ngi ànd ak yéen di xeex ñun loolu lañ lay wax yonent bi sax daal sallallahu alayhi wa sallam daal di kontaan nag waaw yonent bi nag ni Abu Sufyaan doon def nga xam ne dafay jiitu armée bi dafay jiitu njëgg mi tuuti xool li ci kanam ñëwaat yonent bi tam noonu la doon def benn instant yebal na Ali ibn Abi Talib ak Talhata ñoom ñaar ñu dem biñ demee daal di dajeeg ñaar ci waa Qurayshin ñoo leen yónni woon pour ñu xool yonent bi ak fu mu toll biñ leen jàppee laaj leen fu ngeen bokk ndax yéen ci njëggam Abu Sufyaan mi ngeen jugee wala ci armée Qurayshin bi ngeen jugee gars yi ne leen ci armée Qurayshin bi leen jugee
fekk boobu yonent bee ngi julli waaye mu ngi leen di dégg. ñu ne ko ci armée Qurayshin bi lañ jugee mu ne leen waaw armée Qurayshin bi ngeen jugee gëmuñ leen daal di leen jàpp dóor leen dóor dóor bi ñu leen dóoree gars yi daal di fen nag ne njëgam Abu Sufyaan mi lañ bokk. biñ paree nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ba pare ne leen yéen ñii da ngeen leen a laaj ñu wax dëgg ngeen dóor leen ñu fen bi ngeen leen njëkkee laaj liñ njëkk a wax loolu mooy dëgg yonent baa ngi noonu sallallahu alayhi wa sallam xam na xëy bu biñ leen waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen laaj ne leen naka seen mbir nag naka mbiri Qurayshin fu ngeen toll ñu ne ko léegi ñu yegg si de soreetuñ de yonent bi ne leen waaw yéen ñaata nit ngeen armée Quraysh bi yëpp soo ko xaymaa ñaata nit la ñu ne xamu ñaata nit lañ waaye bari nañ de mu ne bis bu set ñaata gëlëm ngeen di lekk ñu ne bis bu set danañ lekk fukki gëlëm wala juróom-ñeenti gëlëm yonent bi daal di xayma si calculam ne fukki gëlëm wala juróom-ñeenti gëlëm kon loolu junni nit ñoo koy lekk parce que gëlëm gu nekk téeméeri nit normalement moo ko war a lekk yonent bi ci calculer rek ne loolu junni nit moo ko war a lekk kon armée bi normalement lu mu tuuti toll na si junni nit daal di taxaw nag wax ak saaba yi ne junni nit ñoo war a jàkkaarloog ñun boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yorut ay fas yu doy yorut ngànnaay yu doy yorut gëlëm yu doy li jullit ñi yor ci gëlëm lépp soo ko boolantee juróom-ñaar fukki gëlëm lañ fas itam ñaari fas la yor juróom-ñaar fukki gëlëm waaye nag saxaaba yi dañoo baax ndeysaan dañuy awante gëlëm gi ñoom esprit de groupe lañ doon dund gis nga mbooloo ñi ko yore fekk pour ñu dem foog ñu am esprit de groupe mooy kenn ku nekk da ngay gëm ne man aw ma dara parce que lépp lu ma yor maa ngi mbooloo mi ñoo ko bokk kenn moomu fi dara moo tax kenn moomu dara lépp loo yor yaa nit ñi ñoo ko bokk lu nit ñi yor yow a ko bokk bu kenn ku nekk gëmee loolu mbooloo mi dem waaye kenn ku nekk teesal lu nga yor di ko côté da nga fiy nekk ba dee doo xam tous doo ko xam yàlla kenn du xam rek moom noonu yàlla daal boo xamee joxel sa mbokk taalibe yi la nga waaw waaye nekk fi rek na yow ma ni waaw bu mu ko defee nag saxaaba yi dañ daan bokkoo gëlëm bu kii walee kilomètre wàcc keneen war kilomètre wàcc keneen war kilomètre noonu lañ ko jàppee di ko jàppee noonu yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam moom tamit fasam wi daf ko doon bokkoo moom itam ak Seydina Ali waaw ñuy awantoo gëlëm yi di awantoo fas yi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag yonent bi taxaw nag xutba def benn xutba xare bu tàng jir wax ak saxaaba yi dëxal leen yéefar yaa ngi ñëw ci yoon wi ñoom it bi ñëwee ba ci yoon bi ñoom yéefar yi benn saxaaba bu ñuy wax Juhaymu moo tëddaat gént guddi la nelaw rek gént yeewu nag nettali gént gi Juhaymu moomu ci banu Abdul Muttalib la bokkoon moom it mu gént ne leen man de dama gént ci guddi gi gént gu ma jaaxal ñu ne ko loo gént mu ne benn waay laa gént mu war benn fas te benn gëlëm di ko xommat ñëw ba yegsi si suñ mbooloom yéefar yi daal di wax ne rey nañ Utbata ibnu Abu Jahlin Utbata ibnu Shayba ibnu Rabia rey nañ Shaybata ibnu Rabia rey nañ Abu Jahlin rey nañ Umayyatu ibnu Xalaf rey nañ diw ba yàgg daal mu ne yéen daal bu ngeen dawut yéen ñëpp danañ leen rey ba ngeen jeex noonu la ko gént noonu lañ ko waxee ci gént gi yamul foofu daal di jël benn ñaw ko jam ko ci loosu gëlëm bi mu àndaloon daal di dàq gëlëm gi dugg ci biir mbooloom yéefar yi bi mu duggee ba ci biir mbooloom yéefar yi daal di wiccaxu nag bi mu wiccaxoo bépp yéefar bu fa nekkoon deret ji laal na la gént gi daal laa gént Abu Jahlin daal di dégg gént gi dafa ree ba yëkkati benn tànk bi ne ko wallahi haza nabiyun axar min bani Abdul Muttalib kii beneen yonent la bu feeñ ci bani Abdul Muttalib moom it yéen daal yooyu bani Abdul Muttalib nekkewu leen fi dara lu dul nelaw di gént rek waaye léegi mu leer su fekkee ne Muhammad mën nañooy rey ñun ñëpp nañ dem suba la ñuy yegg Badar képp koo xam ne moo gën a dagguk mbokk ci suñ digganteeg Muhammad yàlla na ko yàlla may ndam mooy li mbër yi di wax rek ku ëpp entraînement yàlla na la yàlla may ndam ndekete moom ñaan ngeen koy musal ñaan ngeen koy toroxal te yëgut ko Abu Jahlin daal di wax loolu biñ demee ba mu yàgg ñoom yéefar yi benn groupe bu jinne ñoo ne bu xeet génnee ci xàll bi ñu ñoo ñàkk jom lu nekk dëpp na leen waaye ñu bañ ne duñ dëpp rek yàlla leen woo jinne yi daal di génn jàkkaarloog yéefar yi
أثار الحنيفيون بدرا وقيع سينقض منها ركن كسرى وقيصرا أبادت رجالا من لؤي وأبرزت فرائض يضربن الترائب حسرا فيا ويح من أمسى عدو محمد لقد حار عن قصد الهدى وتحيرا للا جني وخ جني نلن ها جامباري ñu sell ñi tay yegg nañ badar ci suuf su waw sa ñoy sahaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga te jàmbaar yooyu ñooy ñi nga xam ne danañ mabbu nguur gi nga xam ne nguur gi dafa rëy rëy bañ koy tëggalee nguuru Kisra ak Qaysara boobu Abu Jahlin lay wax ak nguuram gi rukna Kisra wa Qaysara afa abadat rijalan min lu'ayin wa abrazat fara'id yadribna tara'iba hustara mu ne ay góor feeñ nañ bàyyee ko ci Lu'ay xam nga yonent bi Lu'ay ci maamam yi la bokk wa abrazat feeñal nañ fara'ida ay faratay julli yamuñ ci lool yadribna tara'iba ñu ngi jël seen jaas yi di ko dóor ci loosu xéefar si ci seen colonne vertébrale yi dégg nga xussara di leen wuññi itam fa yaa way xaman am sa aduwa muhammadin toskare ñeel na koo xam ne dafa xëy rek nekk dafa gonti nekk noonu muhammad laqad xaara gëlëm na an qasdil huda walis jublu njub wata xayara tey gëlëm na itam jinne yi wax nañ ñu bañ ne duñ wàññeeku gént ak juxey mu ngi tax ñu bañ ne duñ wàññeeku laaj nañ seen xërëm yi ñu wax ne moom lañ gëm mu ne leen wàññeeku leen ñu bañ ne duñ wàññeeku gént gëñ njëkk a gént muy gént ak aati gaga ba tey ñu bañ ne duñ wàññeeku yàlla leen woo ci dee ba mu ko defee nag ñëw nañ nag ba yegg si badar ñoom jullit ñi ñoo ñëkk a yegg si badar biñu yegsee yonent bi daal di yeesal armée bi wàccee ko ci benn barab taxaw waaye balaa ñu yegsi foofu yonent bi génn na Màkka génn na Madinatul Munawwara ñëw Badar kilifa gu toll ni yonent bi buy génn xanaa dana bàyyi dara ginnaawam nag ginnaawam ga nga xam ne fa la jógee dana fa batale dara yonent bi génn na Madina nekk benn dëkk ba kan la ko bàyyeel mu ngi ko bàyyee benn silmaxa bu ñuy wax Abdullahi ibnu Ummil Maktum moom la yonent bi dénk dëkk bi bépp problème boo xam ne yonent bi mu ngi ko doon réglé ci dëkk bi Abdullahi ibnu Ummil Maktum moo koy réglé Abdullahi ibnu Maktum moo géré problème yi mooy jiite jumaa itam mboolem waxtu julli yi Abdullahi ibnu Ummil Maktum moo koy jiite jiirab li yonent bi génn moo yor dëkk bi moo yor jumaa moo yor jàkk ji foofu nag seyru am na fa nan la yonent bi jëlee ab silmaxa muy handicap mu jël ko def ko xalifaam nekk na xalifa bi yonent bi ay fan dama laa bëgg a laaj ndax da nga foog ne handicap ki manqué mooy ki ñàkk ay bët est-ce que ki amul ay tànk mooy ki handicap ndax ki amul ay loxo kooku mooy ki handicap lan mooy ki handicap dëgg-dëgg gis nga yàlla mbindeef bu mu bind am na mission bu tax mu bind la mission boobu tax mu bind la bépp matériel bu mission bi soxla yàlla dana la ko jox mission boobu bépp matériel boo xam ne yàlla xañ na la ko mission bi moo laajut moo soxlawut matériel boobu moo tax yàlla xañ la ko waaye du da ngaa manqué gis nga tubaab bi defar na ñaari moto benn moto bi ci géej gi lay daw amut puno benn moto bi ci kaw jéeri ji lay daw ci kaw suuf si lay daw moom dafa am puno ñoom ñaar ban moo ci manqué est-ce que bee am puno moo manqué wala bi amul puno bi moo manqué benn ci ñoom ñaar manqué wut benn bu nekk dafa am lu tax ñu bind ko moo tax gis nga benn bu nekk ci ñoom ñaar balaa manqué di feeñ mu bëgg a daw foo xam ne warul faa daw biñ bind ngir géej bi bu bëggee génn daw ci jéeri ji foofu la problème di xam biñ bind ngir suuf si bu bëggee daw ci géej gi foofu la problème di xam foofu la manqué di ne mbindeef bu ne lay sa domaine boo ca bëggee génn dem ca domaine keneen foofu la sa handicap di feeñee da ngay nekk handicap ci saa si waaye fekk yaa ngi ci sa domaine bi tax yàlla bind la waaw foofu moom da ngay sa kamaliya rek mooy feeñ tout le temps sa kamaliya mooy feeñ moo tax handicap dëgg nag mooy koo xam ne xamagul boppam mu ngi ci kaw suuf si waaye xamagul lan moo tax yàlla bind ko xamagul ban mission moo tax yàlla bind ko même su fekkee ne àgg na ci yàlla sax na xam ne handicap la man maa la ko wax gis nga mbootam yàlla mi bu wàccee ci dënnu arif bi dafa mel ni liir bu juddu bees
liir bu juddoo bees dañ koy toppatoo muy màgg ñu koy toppatoo muy màgg ñu koy topp waaye fekkee kenn toppatoo wut ko bu juddoon rek ñu teg ko ci mbalin mi dafay dee. mbóot mi juddu ci sa xol bi mbóot moomu su fekkee yaa ngi koy toppatoo dafay màgg. xam nga mbóot moomu bi mu fenkee ci sa xol bi moom moo la leeralal ne la dara newu fi lu dul yàlla te dara du fi mës a ne lu dul yàlla. mbóot mi moo la ko leeralal raxas sikki sàkk ci yow def yaqin ci yow. mbóot mu su fekkee topp nga mbóot mi te bawoo dafay dem ba dugal la ci xadaratu tamyiz. su la dugalee ci xadaratu tamyiz da ngay mën a distinguer sa bopp nag ci biir kawnu bi nga xam yow yaay kan lu la fi taxawaa ci lan mooy sa mission ci kaw suuf si. su boobaa dootoo làmbatu doo dugg ci yëfu kii doo dugg ci yëfu kaa ci sa yëf rek ngay ne parce que yow xam nga li tax nga ne fi. su boobaa nag sa mission boobu soo si nekkee sa kamaliyatu rek mooy feeñ. nit ñi dañu foog ne yàgg na mat ñëpp fekk matoo sax boo doon dugg ci leneen rek am problème. waaye su fekkee ne nag danga fee nekk di làmbatu rek bu teyee nga nekk ci lii bu subaa nga nekk ci lee ginnaaw subaa nga nekk ci lee bis bu set sa manqué mooy feeñ parce que yow yaa xamagul li nga war a nekk nga nekk ci moo tax. loolu mooy handicap tigi mooy koo xam ne dégg nga mbootam yàlla mi dafa faible ci moom. mbootam yàlla mi dafa faible ci moom ba xamul fi mu war a teg tànkam. su ko defee nag boobu mooy premier darsu bi. ñaareelu darsu biñ fa war a jëlee ci Abdullah ibn Ummil Maktum mooy bul xeeb benn mindeef. Abdullah ibn Ummil Maktum ma ngi nii silmaxa la yonent bi jël ko teg ko muy jiite mu jiite dëkkub lëmb ab diir boo xam ne moom moo ko jiite te ab silmaxa la. bul xeeb jaamu yàlla yi. Cheikh Abdou Barama mu ne mbooleem jaam bu yàlla bind mindeef bu yàlla bind yàlla def na ci moom sirru boo xam ne defut ko ci yow te sirru bi soxla nga ko. bépp mindeef boo xam ne mës nga koy toroxal na nga xam ne wala nga ñàkkee ko teggin benn bés na nga xam ne mindeef boobu mbóot ma yàlla denc ci moom mbóot moom ñàkk nga ko doo ci jot mukk. saan jaan ji dox ci kaw suuf seeg muus meeg golo geeg bépp mindeef bi yàlla bind yàlla rof na ci moom ay mbóot yoo xam ne soxla nga ko. insaanul kaamil lim gën a matee mindeef yi mooy mboolem mbooti mindeef yi dafa rañaan dox ci moom dafa dox ba mboolem mbooti mindeef yi mu récupérer ko ci boppam. dara manqué wut ci moom lépp lu ne ci mindeef yi dajale na ko ci boppam. am na ku topp ci insaanul kaamil moom tamit dana fexe ba récupérer sax benn 50% xëy na wala benn 60% wala benn nangam. waaye yow ku la gën a mat daal mooy ki la ëppalee mbóot ci mbooti mindeef yi. bépp mindeef boo xam ne yaa ngi koy doyadal wala mës nga koy doyadal wala mës nga koy ñàkkee teggin benn bés wala maratan waaxida. Cheikh Abdou Barama nee na kooku moom mbóot mi yàlla def ci moom mbóot moom ñàkk nga ko doo ci jot. ma jox la benn misaal rek. muus mi yàlla bind muus kenn mënu koo posone kenn mënta posone muus ba mu dee. poson mënta rey muus. sirru bi yàlla def ci moom ba poson mënu koo rey ndax yow soxla wula ko soxla nga ko xam nga ne muus jaan mënu koo rey bu ko jaan màttee sànni ko dagan ji dafay xalangu ci suuf rek affaire bi dañ. loolu sirru la sirru boobu xam nga ne soxla nga ko. waaw noonu yàlla defee loolu ci muus min def bu ne am na lu yàlla def ci moom loo xam ne yow soxla nga ko te yow yaa wax ne kat yaay yàlla tamatu yàlla dafa kamal dara manqué wut ko. sa dégg nga sa maadi yàlla googu nga wax xam nga ne xaal la rek ci yow. bàyyi mu ne maadi yàlla xaal la ci mboolem aarif yi waaye maqaama la ci fardul jaamia. moo tax yow sa maadi yàlla gi dégg nga wax nga ko ba noppi nag waaye bis bu set rek nga soxla loo xam ne yaa gën a xam ne manqué na ci yow te yàlla dara manqué wut ci moom. li ko waral mooy sa jikko yi moo doxut moo tax sa jikkoy xol bi moo doxut. foog nga wasifa foog nga def wasifatul aarifina sa xol bi moom ngay weexal ba mu weex tar nga soppi ko mbalaanu wasifa wi lal ko ci digg kawnu bi mbindeef yi wër ko. mbindeef yi wër mbalaan mi mbalaanu wasifa wi xam nga ñu ko wër ñii mën nañu sol lu weex ñii mën nañu sol lu ñuul ñii mën nañu sol lu xonq ñii sol lu vert couleur bu ne mën nañ wër mbalaan mi waaye mbalaan mi moom amul droit leneen lu dul weex rek. sa xol bi yow nit ñi mën nañ lay bañ nañ la noonoo nañ la xeñaane nañ la doyadal nañ def lépp waaye yow moom weex rek. yow li la war mooy weex ci ñoom ñëpp. su boobaa nag lal nga mbalaanu wasifa mi su fekkee ne nag
yaa ngi wëlbatiku ki lay xas ngay fayanteeg moom kooku moom mbalaan mu ñuul na ci moom. ki la tooñ nga fayanteeg moom mbalaan mi ñuul na ci moom diw yéene wut ma lu baax du ma ko yéene lu baax kooku yaa ngi ñuulal sa mbalaan mi ci moom. mbalaanu wasifa mi dafa war a weex tar foog nga wasifa moom foog nga def wasifatul arifina su ko defee nag waaw wasifa wi da nga jàng fatiha jàng salaatul fatihi da nga jàng fatiha jàng astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum jàng salaatul fatihi jàng la ilaha illallah jàng jawaratul kamal muy juróomi pay yàlla yaa ngi noonu mboolem mbindeef yi wër mbalaan mi boo leen xoolee loolu ngay gis ci ñoom loolu rek ngay jàng ci mboolem mbindeef yi koo xool yàlla ngay gis ci moom yonentu ngay gis ci moom Cheikh Tidiane ngay gis ci moom Baye ngay gis ci moom Adama alayhi salaam mi sañ ci kawnu bi loolu ngay gis ci moom loolu moo tax nag ñooñu nag ñooy sa kilifa yi gën a mag yow yi nga wax ne ñoom ñooy sa kilifa te ñoo la composé ñooñu buñ leen sempee ci sa jëmm ji dootul xamati da ngay ñàkk tamaaman dara dootul des ci yow ñoo la composé ñuñ la composé itam noonu lañ composé mbooleem li wër mbalaan mi itam moo tax nag sooy jëflanteeg mbindeef yi da ngay gis ne yow jëflantewoo ak ñoom waaye li yàlla dëxëñ ci ñoom mbootam yonent bi nga xam ne moo tëjali ci ñoom mbootam Cheikh Tidiane mi nga xam ne moo tëjali ci ñoom mbootam Baye mi nga xam ne moo tëjali ci ñoom mbootam yàlla mi tëjali ci ñoom ba ñoom ñu taxaw fii mën fee nekk bu jigee woon ci ñoom kenn dootu fi nekk dégg nga mboot moom ngay jëflanteel ci mbooleem mbindeef yi waaye jëflantewoo ak ñoom jëflantewoo ak ay nit yow jëflantewoo ak ay nit de ay nit waruñ la su fekkee ne leer na la ne sa kër yow Cheikh Baye Awal bu doon ñëw ci jotaay bii xam nga ne bu la doon saaga da ngay rey rek bu la doon xas ngay rey rek bu fekkoon ne li nga wax ne mbindeef yëpp yàlla ngay gis ci moom loolu mooy dëgg wallaay noonu lay demee de da ngay yow rey rek ngay def sa xol bi fay weex ci ñoom rek waaw ko defee nag bu boobaa yaa ngi jàng wasifa wi nag xel mi mooy imam bi nga xam ne mooy jiite wasifa wi lan moo tax xel mi lan mooy xikma bi tax imam suy jiite wasifa wi dafay jublu xarfu waaye buy jiitee julli gi nag penku lay jublu gis nga arif bi muy dem ci yàlla xel mi moo jiitu nekk ci kanam di xaatir di fàkk yoon wi di dàq di saxal di dàq di saxal di dàq di saxal ba far tëmbu lapp ci biir pee yàlla bi réer googu nag mooy jëmmi njub dalaalun fi zaatillahi aynu hidayatin réer ci biir jëmmi yàlla ji loolu mooy dëggi jëmmi njub xel mi dafay xuus di fàkk ba réer ibnu arabi alxaatimi nee na li tax nit bu yeggee ci yàlla di daanu ci suuf di xalangu di bërti mu ne nit xel moo koy contrôler mu ne xel mooy contrôler nit te nit bu demee ba jub yàlla xel mi dafay gëlëm ma ne googu wax naa la mooy jëmmi njub bu xel mi gëlëmee te moom moo doon contrôler jëmm ji léegi nag jëmm ji xamatul fu mu jëm jëmm ji ne gannaaw xamatuma fu ma jëm ku xamatul fu ma jëm dellu foo jigee woon daal dellu ci suuf moom ci suuf lañ ko bindee minhaa xalaqnaakum wa fiihaa nu'iidukum wa minhaa nuxrijukum taaratan uxraa mu dellu ci suuf nag daal di xalangu nag gërëng xel mi bi ngay dem ci yàlla moom moo jiitu woon nekk imam bi léegi nag boo demee ba nga xam ne nag egg nga ci yàlla war a wàññeekuwaat nag gaa yi demoon xadaratul qudsi dootuñ fàtte yàlla bu ñuy gestu jëne yónneen Sidi Barhama force nga gestu kon boo bëggee gis yonent foog nga gestu foog imam bi tourné imam bi nga xam ne moo jublu woon xadaratul qudsi foog mu gestu nag jublu xadaratul muhammadiya kon foog pour nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam force nga gestu laa la wax ku gestu wut du gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gestoo nag gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee yonent bi si ngay soog a gis xadaraat yi ma la wax nii juróomi pay yàlla yi ma la wax nii waaye loolu ku nekk xadaratul qudsi du ko xam mukk bëri na aaya yoo xam ne yaa ngi foog ne yàlla majzob bi lay waxal waaye loolu foofu majzob amu fa accès loolu aarif rek bu wàññeeku rek ñëw ci xaqiqatul muhammadiya moo fa am accès benn walillaahi al-mashriqu wal maghrib yàlla moo moom penku ye xarfu foofu majzob amu fa accès parce que majzob fam ne penku xarfu xamut fa moo tax majzob dafa lem penku lem xarfu dugal leen ci peew yàlla bi duggaale moom kooku fam ne kooku penku xarfu xamut fa ay na maatu wallu fa sama wajhullaahi loolu majzob moomu ko loolu aarif moo ko moom parce que aarif mooy jublu lii majzob amul ay jubluwaay majzob mbooleem jubluwaay daf leen a effacé benn jubluwaay xamut balaa ngay jublu dara ba di fa gis yàlla dafay fekk la ngay jublu xam waaye yow effacé nga jubluwaay yëpp
dégg nga comme effacé nga jubluwaay yëpp kon aaya bi waxatul ak yow ñi wàññeeku gestu xool xaqiqatul muhammad yow ñuñ la aaya bi di waxal majzo bi nag toujours ñun damoo aaya bi tajom aaya bi moomuñ fa dara parce que yow nekkoo fi moo tax bàyyi mu ne jaam bi dafa wax yàlla ne ko yaa rabbi kayfal wusulu ilayka yow yàlla naka laay def ba yegg ci yow yàlla ne ko alqi nafsaka wa taal sànnil sa bopp tanga kaay boo sànnee sa bopp ba pare ñëw yow sànni nga sa bopp ba pare di soog a ñëw kon bi ngay dem ci yàlla am néew a dem di majzo bi yegg na ci yàlla waaye am néew moo dem rek kon nag su fekkee ne danga bëgg mboolem mbooti mbindeef yi wàññeeku ñëw daje ci yow force nga def wasifatul aarifina nag léegi nag aarif déglul bu baax li ma lay bëgg a wax wasifa wi mën nañ lal mbalaan ba pare te imam bi toogut imam bi mën nañ toog ba pare itam te laluñ mbalaan mi ñaar yëpp mën nañ am ci wasifa waaye nag buñ lalee mbalaan mi imam bi teew foofu nag la wasifa wi di kamaale nag lan mooy lal mbalaan mi te imam bi teewut lan mooy imam bi teew te laluñ mbalaan mi déglul su fekkee ne yow xam nga aarif yi ñetti xaaj lañ aarif bi nga xam ne bi muy dox ci yàlla xolam bi la jiital xel mi nekk ca ginnaaw ak ginnaaw di sayru di ñëw par ndànk-ndànk xol bi daal jiitoo na xel mi ay kilomètres ci biir péew yàlla bi aarif boobu dana góob lu bëree bëri ci jikkoy yàlla yi waaye nag du am xam-xam parce que lii rëbbu xam-xam mooy xel aarif beneen aarif bi mooy ki nga xam ne xol benn ca ginnaaw xel men ca kanam waaw xel mi rawee na xol bi ay kilomètres ci biir péew yàlla bi aarif yooyu mooy aarif yi nga xam ne suñu waxee rek nga ne xutbu zamaan yaa ngi nii dañuy bëri xam-xam ci maarifa ba nga xam ne parce que seen xel yi mooy xuus ci biir yàlla moo tax xaatir loo teg ci seen kanam seen xaatir yi bënn na ko jàll waaw aarif yooyu danañ am xam-xam lool ci yàlla waaye nag duñ am jikko yu rafet duñ bëri jikko yu rafet danañ fees dell xam-xam waaye duñ am jikko yu rafet lu ko waral mooy xol bi moo war a góob jikko yu rafet yi te xol bi mu ngi ca ginnaaw léegi nag su fekkee ne ñaar ñi ñoo ànd xol bi fu mu yegg ci yàlla xel mi yegg na fa kooku mooy aarif bu mat bi nag foofu lañ bëgg aarif bi nekk fa su boobaa nag lal nañ balaanu wasifa bi imam bi toog nag xel mee ngi fi xol bee ngi fi ñoom ñaar ñëpp a ngi dox ci yàlla ñoom ñaar ñëpp ñu ngi dox ci biir yàlla ji xel mee ngi seyru xol bi mu ngi seyru Cheikh Abdou Barama doon nañu ñaane yàlla bu leen yàlla jox maqaamay xale ñu ne ko ñu noppi rek mu ne xam ngeen luy loolu ñu ne déedéet mu ne mooy koo xam ne bu waxee nga ne xutbu zaman baa ngi nii waaye bu jëfee rek nga xeeb ko yàlla nañ ci yàlla musal su ko defee kon su fekkee ne ñoom ñaar ñoo ànd di seyru xol bi mu ngi dox ci biir péeb yàlla bi xol bi xel mi mu ngi seyru ci biir péeb yàlla bi lenn lu nekk dafa am lu koy rëbbu jikko yi xol moo koy rëbbu xam-xam xel moo koy rëbbu gis nga jën géej gi boo fi demee bëgg a wuti jën kii rëbbu ci géej gi yéen ñi jàng arab kii rëbbu ci géej gi sayaadul baxri sax la ko arab tuddee di rëbbukatu géej gi sayaadul baxri kon ki nekk ci géej gi di napp jën yi kooku tamit day rëbbu rek waaye du yóbbaale fetal de du yóbbu ay jaasi du yóbbu ay fitt déedéet mbaal lay yóbbu ki nga xam ne mooy rëbb ci jéeri ji kooku mooy yóbbu fetal wala jaasi wala fitt genre yu mel noonu lenn lu nekk dafa am lu koy rëbb péeb yàlla bi boo bëggee xam-xam liggéey loolu sa xel mi sonalal sa xel mi ci xaatir soo bëggee jikko yu rafet yóbbul sa xol bi affaire baa ngi noonu nag bu mu ko defee kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Umm Maktum moom la dénk yëf yi kon kooku handicapé wut xalaatu la handicapé sax yonent bi moom handicapé wut kooku handicapé wut ci moom parce que xoolee wut ko bët boobu Abdullah ibn Umm Maktum moom taxoon na yàlla wàccee saar abasa wa tawalla an jaawul ama bu ñu fa jaaree dañuy guddal ñu continuer léegi nag yonent bi wàcc na Badar daal di yeesal armée bi mu yeesalee armée bi taxaw benn saxaaba bu ñuy wax Habab ibnul Munzir moo ñëw ci moom ne ko yaa Rasulallaay waaw yow fi nga wàccee armée bi sa borom moo la ko digal wala stratégie de guerre la mu ne ko du sama borom dugalul ma ko de stratégie de guerre la yonent bi ne ko Habab ne ko ñun li ñu xam ci stratégie de guerre lii bokkul ci fii am na teen kuy guerre da ngay soxla ndox
nañ dem ba ci wetu teen ba ñu gas fa ñu defar fa benn mbalka mu rëy duy mbalka mi ba mu fees ñu naan sangu wëgg suñuy jur suñ paree mboolem teen yi nekk fii ñu sëkk leen ba benn teen dootul am ndox suñ paree nag ñu encadré foofu nag encercler foofu nag moom ko yéefar yi buñ ñëwee ñoom duñ am ndox ñàkk ndox rek benn défaite la ci guerre. ah yonent bi daal di gis ne kon saxaaba bi xalaat bi mu ko jox baax na mu jëfee xalaat boobu noonu moo tax sëriñ wala njiit bu mu mënti doon del déglu xalaat bu nekk dictateur ba mel ni ki may bañ a tudd lu kenn du la xelal kenn du la wax xalaat yow daal sa xalaat yi bopp rek ngay demee yal nañ ci yàlla musal njiit du demee noonu de njiit du demee noonu yonent bi da daan déglu saxaaba yi ñu koy waxal yonent bi daal di ne waaw daal di dem ñu tabax benn mbalka ci boori teen bi teen boobu ñuy wax Badar ñu tabax fa mbalka root mbalka mi ba mu fees ñu naan wëgg seen kii ba pare nag daal di sakk teen bi bañ paree nag tuuti rek waa Makka daal di yegsi nag ak seen armée bu rëy bi bëree ba kenn xamul luñ toll laa junni nit lañ juróom-ñaar fukki gëlëm moom lañ war ba pare nag am téeméeri fas seen nganaay doy seen lépp doy biñ ñëwee jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen yéefar yi dañoo ñëw rek attaqué ci mbalkam jullit ñi bëgg leen a tere yonent bi ne bàyyi leen fekk boobu yonent bi yàlla xamal ne ko ne képp ku naan ci mbalkam yi te du jullit dañ koy rey tey si Badar xikma boobu moo tax yonent bi bàyyi leen ñu ñëw naan si ñoom ñëpp nag ñu ñëw groupe bi naan ba man di dem ndek tey ku ci naan rek day dee biñ toxee nag ba mu yàgg ñu jàkkaarloo nag yéefar yi yebal benn yéefar bu mag bu ñuy wax Umayru daal di ñëw xool armée yi jullit ñi ba mu wàññeekoo daal di wax jullit ñi ne leen Umayru ibn Wahbin la tuddoon Umayru ibn Wahbin bi mu ñëwee xool armée jullit ñi wàññeekuwaat ne leen ñi de bëri wuñ ab 300 rek nangam daal la ñuy war a toll waaye daal li ma gis ci ñoom man su ma sañoon ñii duñ xeex ak ñoom ñii de man ñeme maa xeex ak ñoom ñii seen xarkanam yi ne ñu maaral mel ni ay muuma kenn ñemewut a kenn nanguwut rek ngàpp gémmiñam gi wax ci ñoom ñii di melesti ko mel ni ay jaani ñàngoor ñii pare nañ ñii de li ma leer ba leer mooy kenn ku ne ci ñoom balaa muy ñëw dafa prêter serment moom ba pare ñii pare nañ pour dee tey ci bis bi te nag li ma leen mën a xamal ñun ñoo leen gën a bëri de waaye kenn ci ñoom mën nay rey fukk ci ñun te ñun balaa ñuy rey kenn ci ñoom danañ sonn de man daal su ma sañoon ñu bàyyi xare bi Abu Jahlin ree na ko yow tàppet nga ñu yónni keneen ku ñuy wax Abu Maslamata ñëw bi mu ñëwee xool gaay yi daal di ñëw wax la kee waxoon ba mu waxee la kee waxoon nag Utbata daal di def benn discours nag moom discours tàppet daal di ne hey yéen waa Makka dama bëggoon ñu bàyyi xare bi ñu wàññeeku parce que ñun lii ñu nar a def amul dara lu ko gën a ñaaw ci àdduna waaw nañ xam ne ñun ak Muhammad mi ay mbokk lañ saxaaba yi mu àndal ak ñun ay mbokk lañ képp koo fi rey na nga xam ne sa mbokk nga rey sa doomi baay wala sa baay wala sa mag wala sa rakk wala sa nijaay ñooñ rek la ñuy jàkkaar loolu tey si xare bi suñ leen gañee du ndam si ñun ñoom suñu gañee du ndam si ñoom nañu wàññeeku affaire yi tàppet la parce que ba muy déparé Màkka di ñëw xamoon na loolu waaye ba mu ñëwee ba yegg si wóolootul boppam mu changé discours bi wax leneen léegi nag Abu Jahlin ba mu déggee wax jooju dafa mer moo changé waat discours bi waxaat leneen moom tàngal yaramu gaa yi Abu Jahlin daal moom toujours rek mu ngi xam bu gaa yi waaw di bëgg wan man danaa wan Muhammad ne ko daal affaire bi du ñun te nag avant mu yegg si Badar sax de pourtant Abu Sufyaan ba mu demee bërëb ci yónni woon na beneen ndaw ci moom Abu Sufyaan yónni waat na beneen ndaw boo xam ne boobu Abu Jahlin sax yegg see gutoon Badar Abu Sufyaan yegg waat na beneen ndaw bu ñu wax Qaysh ibn Imru'ul Qayshi ne ko soo demee wax Abu Jahlin ne ko mucc nañ ba mu demee Abu Jahlin da ko xeelu woo xam ne tuuti xasamaan si wàcc ne ko ma ne bu ñu fontoo laa wax jug nañ ba pare te duñu wàññeeku arab yëpp jug ne yëg nañ ne ñun jug nañ suñu wàññeekoo loolu gàcce la ci ñun te itam Muhammad il faut mu wan ko ne ko duñ moromam danañ dem ba foofu ñu def fa ponkalum show suñ musiciens yi wéyal ñu suñ jigéen ñi feccal ñu tàcc ñu suñ paree ñu xare bu rëy gañe Muhammad arab yi xam ne ñun du ñeexu ñebeem kenn waaw léegi nag Abu Jahl na ngi noonu ñu commencé def mu naawasa nag diggante jullit ñi ak yéefar ñi mu naawasa soo ko xamut
mooy bataille psychologique rek yéefar yi dañuy taxaw na leen jullit ñi taxaw nii ñi jokkalante ay kàddu di wax kii wax jox ma kii wax delloo ñi jokkalante ay kàddu loolu mooy munaawasha ci biir munaawasha bi benn jaam boo xam ne jaamab Omar ibnu Xataab la ñu koy wax Mihja moomu ci jullit ñi la bokkoon moom moo génn ci biir munaawasha bi dem di attaqué ji jullit ñi dem di attaqué ji yéefar yi gars yi rey ko mu dee dañ koo jam fett mu dee dañ ko jamee fett mu dee waaw munaawasha bi continuer ñuy jokkalante ay baat di wax ba mu yàgg beneen yéefar bu bon moo jékki-jékki rek yooxu ca kaw ne xëy yéen jullit ñi seen mbalka moom maa ngi ñëw naan si léegi wala ngeen rey ma wala ma mabbu mbalka mi ñett yi daal benn dana ci xam ba mu waxee loolu rek Hamza daal di reye ne kii moom daf ñoo yab dafa foog ne fii ay góor xamuñ fi mu départ di ñëw Hamza dogaale ko ne ko wàññeekul mu bañ Hamza jàpp ko dóor ko ba dam benn tànk bi muy watatoog benn tànk bi ñàkk jom ba yegg ci mbalka mi daal di si naan bi mu commencé naan rek Hamza fekk ko foofu jekkali ko kooku mooy ñaareelu nit bi dee ci xare Badar ñetteelu nit bi dee xare Badar mu ngi tuddoon Umayr ibnul Hamaam yonent bi dafa wax ne bépp saxaaba boo xam ne xeex nga ci xare Badar te sellal sa xeex bañ rey la ci xeex bi àjjana mooy sa kër bi yonent bi di wax loolu fekk moom mu ngi yoroon tàndarma ci loxoom mu sànni tàndarma bi ne baxin eskay maa bayni wa baynal jannati illaa an yaqtulani haawulaay dara doxut sama diggante ak àjjana loolu saay si rey ma rek rocci jaaseem dem song yéefari gaa yi rey ko mu dee ci saa si moom kooku jàmbaar a ngi noonu ci saa si la faatu moom kooku mooy ñetteelu nit bi dee ci xare Badar benn waaye bu ñuy wax Sawda moom bi yonent bi dafa defar sàppe yi ba pare daal di génn taxaw na le Sawda génn sàppe bi moom it bi mu génnee sàppe bi fekk yonent bi la bëgg a provoquer dafa am lu mu bëgg yonent bi ñëw ba ci moom jël bant bi mu yoroon teg ko ci biiru Sawda bi buux ko ne ko duggal ci biir sàppe gi Sawda ne ko yaa Rasulallah gaañ nga ma mu ne ko baal ma mu ne ko mënu ma la koy baal yonent bi wax mu ne ko mënu ma la koy baal yonent bi ne ko fu ma la gaañ mu ne ko fii ci biir nga ma gaañ fi ma teg bant bi yonent bi jox ko bant bi daal di wag yërëm bi ne ko acca fayul saxaaba yëpp di ko xool foog ne day fayu mu ñëw ba ci biiru yonent bi mu sànni yet wi daal di jël gémmiñam gi sëpp ko ci biiru yonent bi foon biiru yonent bi akolaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko Sawda lan moo tax nga jëf-jëf ji mu ne ko yaa Rasulallah li xew yaa ma ko gën a xam nga ne déegu xonq cuy moo taxaw ne ci suñ kanam waaw te man aw ma benn souvenir bu ma yóbbaale su ma dee léegi su fekkee de leer na ma ni li ma mujj a def ci àdduna mooy fóon naa biirob yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akolaat naa ko sama yaram laayante naag yaramam loolu laa mujj a def ci àdduna ma dee ci loolu dee googu moom neex na ma yonent bi daal di ree Sawda foofu ko yonent bi tegoon bant bi ci biir bi foofu lañ ko jam mu dee yonent bi bëri xam-xam waaye Sawda mooy borom yëg-yëg moom yëgoon na ne day dee moom itam saxaaba yi kenn du ñoom ahla badrin fal taamalu ma tashaa'u nafahat ghufranukum zu jalali ahla badrin fal taamalu ma tashaa'u nafahat ghufranukum zul jalali bàyyi nee na waa Badar def leen lu leen neex ginnaaw Badar yéen yéenay gaynde dëgg-dëgg yéenay jàmbaar def leen lu leen neex yéen a joxe seen bakkan ngir lislaam yegg si fii mu yegg si tey suñ borom moo leen warlul seen njëggal dara mënatu leen a topp yéen ñu fekkee Badar sallallahu alayhi wa sallam ngeen baal moo ñu yëggale xista bi léegi nag gars yi ñëw nañ nag ba yegg si ba kooku mooy ñetteelu nit bi dee si ñeenteelu nit bi dee ci xare Badar munaawasi bi jeex na nag bu naawasi bi jeexee am na ku ñuy wax Saad ibn Muaz waxoon naa la ne mooy njiitu waa Madina moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nañ la defaral benn mbaar ci ginnaaw nga tëdd fa noppalu dégg nga ñu dugal la ci mbaar mi di la aar bu fekkee ne gañe nañ ñu yow ñu rawale la nga mucc parce que yow yaa yenu mission bi su fekkee ne nag ñun ñoo gañee ñu ànd ak yow rek dem ñibbi ba tey waaye yow daal duñ la bàyyee ngay dugg si terrain bi di xeex moom ñu defaral yonent bi benn kii moo tax kilifa boo ànd ak moom da nga koy aar kilifa gi nga xam ne mission bi nga topp yow mission bi ci loxoom lañ ko teg kilifa googu bu ko seetaan dee ko aar dee ko dimbale
del joxe bakkan sa bakkan ngir moom. Cheikh Tidiane nee na taalibe fekk demul ba sëriñ bi jaral ko dee ndax xam ne mënta jëriñu ci sëriñ bi mukk. fekk demul ba sëriñ bi jaral ko bakkanam kenn du waa Badar. ñu defar yonent bi benn mbaar yonent bi ñëw dugg ci biir mbaar mi toog foofu rek gëmmantu këf ko mu nelaw. li mbooloo mi yéefar yi di bëri dafa nelaw gis ne mbooloo mi lu tuuti la ci gént mu yeewu ñëwaat ci saxaaba yi ne leen da ngeen di gañe fii ma tëdd ci biir mbaar mi laa gis ne mbooloo mii li muy bëri ndekete lu tuuti lañ lu néew doole lañ. waaw fekk balaa bañ ne suba la xare bi ci guddi gi yëpp yonent bi yaa xayu yaa qayyum yaa xayu yaa qayyum yaa xayu yaa qayyum rek la nekkee di ko ñaan yàlla ne ko yàlla mbooloo mi nga xam ne moom moo fi taxaw tey ñi rek nga am tey ci kaw suuf ñi lay jaamu boo sàgganee ba ñuy jóge fi sa diina ji fi lay jaaree fay kamus. munaawasi bi jeex na nag ñu war a def mubaaraza mooy léwtoo. Utbata ibnu Rabi' ma wax yonent bi ne ko génneel ñett ci yéen ñu génnee ñett ci ñun ñu jàkkaarloo nag face to face. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génnee Abdullahi ibnu Rawaxata ak Saad ibnu Muaz ak Muaz ibnu Jabal ñoom ñett la yonent bi génnee. bi mu leen génnee Utbata ne leen yéenee ñan ñu présenté seen bopp mu ne leen yéen ci waa Madina ngeen bokk man waxuma leen suñuy nawle laa soxla man ñoo xam ne waa Màkka lañ. daal di wax yonent bi ne ko yow yonent bi génneel ñi nga gën a fonk ñun ñu génnee ñi gën a fonk ñu jàkkaarloo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ama yoolu yëfi tàppeet la rek li mu wax noonu yëfi tàppeet la. yéefar mënta am fit ku gëmul yàlla mënta am fit laa la wax man maa la ko wax ku gëmul yàlla mënta am fit ku gëm yàlla rek moo mën a ànd fit bu dëgër laa la wax. waaw moo tax Muxtaaru Saqafi moom moo daan wax ne fii maydaani nizaali wal xarbi as-sayfu faqat huwa alladi yantiqu an ismi saahibi. suñu xasee wàcc ci champ de bataille bi daal jarul kenn di présenté boppam kenn ku nekk sa jaasee lay présenté. gis nga man li may wax mooy boroom xam-xam olof yi dañu wax ne wala arab ya ko wax ñu ne nit ñu ngi ko denc ci ron làmmeñam su waxee rek ñu xam mooy kan ma ne déedéet waruñuy wax loolu. dañu war a wax ne boroom xam-xam xam nga nit ñi bokkuñ fi ñu leen denc boroom xam-xam ci ron làmmeñam lañ ko denc bu waxee ñu xam mooy kan. boroom jikko ji rafet ci ron jëfam lañ ko denc bu jëfee ñu xam mooy kan. xeexkat ci ron ngàndaayam lañ ko denc bu xeexee ñu xam mooy kan. waaye jël ñëpp rek denc leen ci ron làmmeñ est-ce que ñëpp a war a wax déedéet waaye du loolu. bu ko defee nag bu leen am complexe nag ci arab yi ba lu ñu wax rek nga ne dëgg la ay nit lañ rek comme ñun sallallahu alayhi wa sallam. bu mu ko defee nag yonent bi daal di génnee Ali ibnu Abi Talib Seydina Ali ak Hamza ak Ubaydata ibnu Haris ibnu Abdul Muttalib ñoom ñett la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee. Hamza moo jàkkaarloog Shaybatu ibnu Rabia fat Hamza dagg bopp bi. Seydina Ali daal di jàkkaarloog Walid ibnu Utbata fat mu jëlee ko fi. léegi nag mu des Walid mu des Ubaydatu ibnu Haris ibnu Abdul Muttalib moom nag moo war a jàkkaarloo ak Utbata ñoom ñaar dañoo rayante kenn ku nekk dafa jëm moromam. léegi nag biñ kenn ku nekk jamee moromam Utbata moom deewut. Hamza ak Seydina Ali ñoo ko fekk fi mu tëdd jekkali ko mu faatu. léegi nag foofu la xare ba tàmbalee nag pirip yéefar yi gëdd jullit ñi yonent bi ne buñ leen gëddee bu leen attaqué yéen sànni leen flèche yi rek. jullit ñi tàllal flèche yi nag commencé fët fitt yi dal ci seen kaw yéefar yi areeraat yàlla wax yonent bi ne ko tibbal suuf sànni leen ko yonent bi tibb suuf ne shaahatil wujuhu rek sànni leen ko mu mel ni ay bomb lañ leen sànni nag. bépp yéefar bu fa taxaw suuf si dugg na ci seen bakkan yi dugg seen bët yi ba mujj gi nag seen fit yi naaw mënatuñu taxaw ci xeex bi mel ni dañ leen di dàq. ñu ne yàlla yónni na malaaka yi keroog Jibril moo leen jiite. Jibril ba muy ñëw kaala gu vert la kaala woo ñëw attaqué leen nag yàlla daa ngi leen wax malaaka yi ne leen fadribu fawqal anaaqi wadribu minhum kulla banaan. xam naa loolu jàngalekat yi armation yi foofu lañ ko jëlee. fadribu fawqal anaaqi mooy dóor leen ci seen loos yi wadribu minhum kulla banaan dóor leen ci seen baaraam yi xam nga loxo ak loxo foofu la puissance su nit ki nekk. malaaka yi bi ñu ñëwee xamuñ ni ñu war a xeexee yàlla loolu la leen wax dóor leen foofu ñuy dóor foofu gars yi di faatu rek. malaaka bu nekk bi ñëwee dafa jël kenn melo kenn ci saxaaba yi kenn ku nekk ci saxaaba yi daal
am na malaaka yu jël say melo di ko xeexee juróom fat guerre bi daal yàggul dara jullit ñi rey juróom-ñaar fukki saxaaba jullit ñi rey juróom-ñaar fukki yéefar jàpp juróom-ñaar fukki yéefar biñ leen gañee ba di leen dàq commencé jàpp jaam ci di leen jàpp jaam foofu rek Umayya ibnu Xalaf nga xam ne moom moomoon Bilal dafa gis Abdurahman ibnu Awf daal di ko wax ne Abdurahman jàpp ma parce que boobu Umayya moom leer na ko ne ñaar moo mën a am tey dañ koy jàpp def ko jaam mu fay galak ñu bàyyi ko wala ñu rey ko ci xare bi rek ñaar yi moo mën a am te jàpp bi moo gën a sedd Abdurahman ibnu Awf xaritu Umayya la woon ba mu nekkee Màkka balaa muy tuub Umayya woo ko fekk boobu Abdurahman mu ngi dajale ci mbubu koŋ yi lu bëri parce que gañe nañ xare bi léegi mu ngi wut alal mu dajale ci mbubu koŋ yi lu bëri Umayya gis ko ne ko sa mbubu koŋ yi nga téye jëriñul la dara sànni ko te nga jàpp ma def ma sa jaam soo ma jàppee def ma sa jaam waaw man am naa alal ju bëri ma fay la alal nga bàyyi ma ah Abdurahman daal di dégg daal di sànni mbubu koŋ yi daal di jàpp Umayya di ko womat Umayya ba mu yàgg rek Bilal gis ko ne noonu bi yàlla bu bon bi xam nga yéen ñi xam Bilal ak Umayya xam nga ne lu mburu di daj ci taal bu la Bilal daj na ko ci Umayya Bilal Umayya ko moomoon ca Màkka di ko mbugal ba Seydina Abubakar moo ko jënd goreel ko tey nag ci biir xare bi gis na Umayya Abdurahman ibnu Awf mu ngi ko jàpp bëgg koo sauvé Bilal ne ko noonu bi yàlla bu mag bi yow de soo muccee yàlla naa dee tey Abdurahman ibnu Awf ne ko Bilal bul ma yàqal dama sànni alal ju bëri ndax kii mu bu ko yi ma jàpp yi ma dajale woon yëpp sànni naa ko ndax moom kon bul ma ko yàqal mu ne ko ma ne kii su muccee yàlla naa dee laa wax rek daal di yooxu yéen ñi soppee yàlla yi dikk leen noonu bi yàlla bu mag baa ngi nii rek saa bay dajaloo boobu Umayya yaa ngi ànd ak benn doomam doomu Umayya ji lañ njëkk a dóor jaasi yi fër rek Umayya yooxu boo xam ne kenn mës a dégg xeetu yooxu boobu ci àdduna gaa yi dal ci kaw Umayya nag di ko dóor jaasi yi di ko dóor jaasi yi ba yaram bi mokk rumbux li ko yonent bi waxoon a ngi noonu maa lay rey maag sama sahaaba yi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag jàpp nañ juróom-ñaar fukk ci ñoom Abu Jahlin tam mi nga xam ne moo jiite woon xare bi gaa yi dañ koo jam ci biir xare bi damu tànkam waaye deewagut ku ko war a rey Abu Jahlin dee na kan moo rey Abu Jahlin foofu nag la sirub gàmmu gi nekk te foofu la ñuy tëjee gàmmu gi incha allah Abu Jahlin dee na kan mooy Abu Jahlin mooy noonu bi yàlla bi nga xam ne dafa bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan xëpp ay sébirit ca Màkka Oustaz Braham Diop mu ne ànd naag bàyyi di dox ci mbeddi Màkka yi ñuy dox ba mu yàgg bàyyi na ko Braham fii lañ ma sottee woon sébirit si di waaw Cheikh Brahama dama ñëw ci moom benn bés di ko laaj lan mooy xëybu ak lan mooy xëybul xëy bi sëñ bi ni mu bëggee bàyyi mu ne ma xëybu mooy Baay Ñas xëybul xëy bi itam mooy Baay Ñas nekk gim nekk xëybu moo waral xam nga Baay mooy Isa mu ne ko waaw mu ne chrétien ko fi romb di dama ko ñëw te xamuñ ko xam nga Baay mooy yonent yàlla Muhammad mu ne ko waaw mu ne jullit ñeen ko fi romb di dama ko ñëw te xamuñ ko xam nga Baay mooy Cheikh Tidiane mu ne ko waaw mu ne pourtant Tidiane yeen ko fi romb di dama ko ñëw te xamuñ ko loolu mooy xëybu gi xëybul gi mooy mbootam yàlla mi nga xam ne moo fenk sa xol bi ba mu fenkee sa xol bi la sikki saaka jeex ci yow kooku mooy xëybul xëy bi Baay mooy xel bu mul xëybul xëy bi Baay mooy xëy bu mul xëybul xëy bi kooku noonu ko Abu Jahlin bañoon moo tax Baay mboolem te jël mboolem lu fi jaar rek moom la woon Ibou Diouf ne Ibou Diouf déglul Ibou Diouf ne Sidi Barham ku koy diingat ba mu jaral la gàddaay wala dafa wax ne jullit buy diingat Barhama te ne jullit laa naanal buteeli sampaañ yow génn lislaam jullit buy diingat Barhama te ne jullit laa naanal buteeli sampaañ yow génn lislaam Tijaan buy diingat Cheikh Tidiane te ne Tijaan laa jaayal sa téere yi tëralal wér di Tijaan buy diingat Cheikh Tidiane te ne Tijaan laa jaayal sa téere yi tëralal wér di Tijaan Sidi Barham mi ngay diingat bam jaral la gàddaay moo lay dalal fa ngay jëm yow Sidi Barham
Sidi Barham mi ngay dingat bam jaral la gàddaay moo lay dalal fa ngay jëm yow Sidi Barham ndax moo la kaw moo la suufu moo la war ba nga daj kon fabul te dem ba xam mën ngaa génn Barham foofu Ibou Diouf moo ngi lay jàngal boobu xam nga Ibou Diouf lu mu la bëgg a waxam daf la bëgg a wax ne allahu nuuru samawaati la lay firil kat ne la kooku mooy bàyyi allahu nuuru samawaati wal ardi yàlla mooy leeri xasamaan yeeg suuf yi masalu nuuri yi moo tax bàyyi wax ne tazunnuuna nii anna nii insaaniyun walakinna nii nuurun yamshi ala al ardi yéen da ngeen foog ne man nit laa man du ma nit man leer guy ndox ci kaw suuf laa Ahmad Sukayri ju xool bàyyi ba mu yàgg mu ne ko nuurun zaatun min an nuuri tajassamat quluha anni jëmm a ngi nii boo xam ne benn leer la buñ formé rek def ko jëmm mu taxaw jottali leen ma ko wax leen ne man Ahmad Sukayri ji maa ko wax bàyyi dafa wàcc Mauritanie benn jigéen di ko xool ba mu yàgg mu ne ko waa yow yaay kan bàyyi na ko waaw xam naa dafa gëlëm ci bàyyi mu ne ko bàyyi na ko yow loo xam ci nit loo xam ci waajoo xam ne daf daan yebal ay ndawam ku mu yebal rek ñu doyadal ko ndaw lu mu yebal rek ñu doyadal ko mu dem ba loolu sàppi ko mu for dikkal boppam loo xam ci waajoo ndaw si ne teg ba mu yàgg mu ne ko da nga bëgg a wax ne yaay yàlla bàyyi na ko ndax danga fi dégg koy wax ko dut yàlla kooku mooy Baay Ñas radiyallahu anhu kooku nag mooy ki nga xam ne dégg nga moo fi nekkoon ba dara nekkut bi fi lépp nekkee itam moom moo fi nekk bi dara nekkut moo fi nekk bi fi lépp nekkee itam bàyyi rek moo fi nekk dara mus fee nekk lu dul moom léegi nag Abu Jahli na ngi noonu Abu Jahli na ngi noonu ku bañoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la dem na biir safara bàyyi romb na ko safara benn bés ñu ngi ko takk seret mu weex tar bàyyi may ko ndox mu lànk ne du ko naan bàyyi na ko Abu Jahlin ba léegi yaa ngi ci sa bañ gi di radiyallahu anhu Abu Jahlin dee na ci xare bi kan moo ko rey Abdullah ibnu Mas'ud moo ko rey kan mooy Abdullah ibnu Mas'ud Abdullah ibnu Mas'ud benn ndaama la woon su gàtt koo xam ne ab sàmm la woon benn waaye ci waa Qurayshin moo ko jëloon di ko sàmmloo gàttam Abdullah ibnu Mas'ud nit ku ñuul la woon duutoon nit ku xees nit ku ñuul la woon benn waaye ci waa Qurayshin moo ko jëloon di ko fay muy sàmm waaye ku gàtt la woon bu nit ñëpp toogee moom mu taxaw dafay tolloog nit ñi Abdullah ibnu Mas'ud moomu ci sàmm googu noonu la ko yonent bi romb benn bés muy sàmm yonent bi ne ko sàmm bi fekk boobu yonent bi ak Aboubacar ñoo ànd yonent bi ne ko yow sàmm bi may ñu meew ñu naan dañoo xiif Abdullah ibnu Mas'ud ne ko ba ñu ma leen a may waaye gàtt yi dama ko moomut lu ma moomut mënu ma ko maye gis nga dafa yàgg ci maanoom ngi te boobu sax nekk ko gudd jullit te mës na ñàkk nekk jullit léegi nag mu ne ko gàtt yi mënu ma la cee may parce que moomu ma ko yonent bi xool benn mbote boo xam ne leer na ko ni mbote mii mënta am meew yonent bi ne ko léegi mbote mii su ma si mënee am meew ndax danga ma ko may mu ne ko mbote si mu ne ko waaw mu ne ko aywa bismillah loolu kay boo ci mën a génnee meew jëlal fekk boobu yonent bi soxlawut meew mi waaye dafa bëgg a wan Abdullah ibnu Mas'ud karaama googu tax a dugg ci lislaam yonent bi jël loxoom yi laal ween yi mbote mi yëngal ko gësam ko rek meew ween yi rëy ci saas yi fees dell ak meew yonent bi ratt naan ratt jox Aboubacar mu naan ratt jox Abdullah ibnu Mas'ud mu naan Abdullah ibnu Mas'ud karaama googu yonent bi def karaama googu moo ko dugal ci lislaam Abdullah ibnu Mas'ud mooy ki nga xam ne bi yonent bi di dem masjidul jaan barab bu ñuy wax masjidul jaan nga xam ne foofu la yonent bi lu tax ñu tuddee ko masjidul jaan li muy firi mooy jàkkaay jinne yi bi yonent bi di jàngal jinne yi foofu la leen doon jàngalee bi fa yonent bi di dem Abdullah ibnu Mas'ud la àndaloon lu tax yonent bi ànd ak Abdullah ibnu Mas'ud nag te boobu Aboubacar a ngi fi Omar a ngi fi Ousmane a ngi fi Ali a ngi fi sahaaba yu mag yëpp a ngi fi yonent bi romb leen fi dem ànd ak Abdullah ibnu Mas'ud dem masjidul jaan xam nga su fekkee ne da nga am téeméeri doom te saa yooyu seeti Moustapha Siñaan benn doom bi ngay yóbbu danga ko bëgg a wax ne ko waxtu wu ma di gisatul jàppal ci doom ji moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu feeñee fii ci Touba daal di wax ne biya taallaqa alladina aslamu min jinni asrihi duna man lam yuslimu mbooleem jinne yi jàppoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jébbalu ci moom ñëw nañ jébbalu ci man sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu jàngat bi mooy
ñaareelu jàngat bi foofu du ma fa dugg parce que foofu foog nga jàng suratul jinni bi niyatil ismi loolu nag ñi weddi seyrul asmaa yi loolu duñ ko xam lan moo tax yonent bi tànn Abdullahi jotaay boobu noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog toog na fa juróom-ñaar fukki junne jinne ñoo wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jàngal di leen jàngal di leen jàngal di leen jàngal Abdullahi mu ne jinne yi wàcc maa ngi dégg riir mu rëy moo xam ne yonent bi dafa rëddal Abdullahi ibnu Mas'ud benn cercle na ko dugal ci biir cercle bi bu fi génn muy jàngal jinne yi di leen jàngal ba fajar gi xotti ñoo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog jinne yi jommi nañ jinne yi jommalaate keroog yonent bi jommi lañ keroog la jinne yi wax ne inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahadan keroog la ko jinne yi wax ñun ñi nga xam ne ñoo doon jommalaate dégg nañ ci Muhammad mii loo xam ne jommal nañu de yahdi ila rusdi loo xam ne daf lay gindi jëmale ci njub fa amanna bihi ñun jinne yi dëggam nañ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala nushrika bi rabbina ahadan duñ ko bokkaale ak dara nag waaw ba mu ko defee nag Abdullah ibnu Mas'ud moomu moom la yonent bi àndaloon foofu nag Abdullah ibnu Mas'ud moomu bi yonent bi suratul rahman wàccee moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon dafa neexoon baat te 10 baat yonent bi jox ko suratul rahman ne ko demal ci Kaaba ga nga jàng ko fa mu dem ci Kaaba ga jàng fa suratul rahman ba mu fa jàngee suratul rahman ah Abu Jahlin jàpp ko ne ko yow du ma la rey sax ñu naan rey naa nit parce que yow matoo nit daal di koy jàpp dóor ko ba mu bëgg a dee mu njoof noppi dagg noppi di nàcc mu ñëw ci yonent bi di jooy boobu bi muy ñëw Jibril la ngi topp ci ginnaawam di ree rek muy ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko mu wax yonent bi ne ko gis nga noonu yàlla bi ni ma def yonent bi gis Jibril ree mu ne ko Jibril looy ree ñu dagg noppam kii ngay ree mu ne ko li may ree mooy ki dagg noppam yi waxtu wuy dee kii moo koy rey moom Abu Jahlin muy dagg nopp yi Abdullahi waxtu wu waree dee Abdullahi moo koy rendi loolu laay ree yonent bi daal di jottali wax jooju Abdullahi ibnu Mas'ud na ko gis nga Abu Jahlin mii waxtu wuy dee yow yaa koy rendi moo tax Cheikh Abdoulaye Wilane loolu Oustaz Tafsir Sagnane ca Mbour moo ko nettali mu ne ba faydu di tàkk bees Kaffrine gars yi di wax Cheikh Abdou Barama naan ko gone gi boobu rek xam nga rek affaire jeune nii Cheikh Abdou Barama dem rek yaram bi tàng mu jékki-jékki ne yéen man ngeen di wax gone gi man mi nga xam ne maa rendi woon Abu Jahlin ngeen naan ma gone gi man mi nga xam ne maa nekkoon ca gaal Nuhun gi ngeen naan ma gone gi man mi nga xam ne maa nekkoon ca safara Ibrahima ga ngeen naan ma gone gi yéen man ngeen di wax gone gi xanaa da ngeen a dof yéen léegi nag mu rendi Abu Jahlin bi muy rendi Abu Jahlin dafa ñonkaas ak gàttaayam bi fekk boobu avant muy ñëw ci xare bi xam nga moom waaw ngeen may ñu yeggali tuuti rek moo des ñu yeggali gàmmu gi jox sëriñ si léegi nag Abdullah ibnu Mas'ud dafa dem ci Abdullah ibnu Mas'ud bi xare bi jeexee moom ñëwutoon Badar parce que moom ni ko yàlla bindee mënta xeex waaye nag bu ñuy lim 313 yi ñëwoon Badar dañ ko ciy boole parce que bi xare bi jeexee dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jooy na ko bis bu toll ni Badar nga xam ne ci la lislaam am ndamam li nga xam ne moo ubbi lislaam man fekkewu ma ko loolu moom metti yonent bi ne ko demal koo fa fekk deewut nga jekkali ko yonent bi ne ko soo demee xoolaaleel ma Abu Jahlin ndax dee am déet yonent bi moo gën a xam ne Abu Jahlin deewagut kii moo ko war a rey parce que waxoon na ko bu yàgg ne ko buy dee yaa ko waral waaye dafay sàng ma xama bi mu ne ko soo demee xoolaaleel ma Abu Jahlin ba xam dee am déet gis nga Abdullahi bi mu yegsee xoolut kenn Abu Jahlin rek la doon wër di wër Abu Jahlin di wër Abu Jahlin ba gis Abu Jahlin fi mu tëdd ma ne gars yi soppe bi yàlla bi gën a mag noonu bi yàlla bi gën a mag moo ko rey moo rey noonu bi yàlla bi gën a mag ki gën a sopp yonent bi ci mbindeef yi moo rey ki gën a bañ yonent bi ci mbindeef yi maa la ko wax man maa ko wax nag maa tey ki gën a bañ yonent bi ci mbindeef yi ki gën a sopp yonent bi ci mbindeef yi moo ko gën Abdullah ibnu Mas'ud moom la yonent bi wóolu woon ci néegam ginnaaw jabaram moom rek moo daan dugg néeg yonent bi bale ko lépp loo xam ne bu fi yonent bi jugee xam nga booy soog a pare ak sa soxna si sa biir néeg am na loo xam ne bëggoo sa taalibe gis ko nañ waxante dëgg am na moom rek mooy dugg nag gis ko moo koy defar jabar du ko defar kenn du ko defar moom rek la yonent bi mayoon loolu balaa yonent bi tëdd ak jabar moom mooy mujj a dugg bu yonent bi génn pare ak jabar yi moom mooy njëkk a dugg loolu Abdullah ibnu Mas'ud la ko yonent bi mayoon mayu ko Abu Bakar
may ko Omar may ko Ousmane may ko Ali loolu Abdullah ibn Mas'ud la ko mayoon Abdullah ibn Mas'ud moomu radiyallahu anhu yéeg ci kaw ñoo ngi ko si ba yéeg ci dënnu Abu Jahlin bi daal di taxaw mu yéeg ci dënnu Abu Jahlin bi taxaw ci dënnu Abu Jahlin bi ne ko Abu Jahlin noonu yàlla bu mag bi gis nga ni la yàlla toroxalee Abu Jahlin ñàkk jom ne ko yàlla toroxalut ma kat man kenn laa ci ñi ngeen rey rek mu ne ko yàlla toroxalut ma kat man kenn laa ci ñi ngeen rey rek waaw daal dina ko waaw xare bi nu mu demee sax nu mu mujjee sax Abu Jahlin mooy laaj kat boobu sonn na ba xamatul fu xare bi mujj xare bi nu mu mujjee sax mu ne ko xare bi ñun ñoo leen gañe rey nañ sangi màkk yëpp ñi ñeneen ñi jàpp nañ leen mu ne ko waaye léegi nag dama lay yóbbante ci Muhammad soo demee wax ko ne ko maa ngi nii di dee waaye moom laa gën a bañ ci àdduna ci lu yàlla bind te boobu mu ngi ci sukuraat kat maa ngi nii di dee waaye teewut moom laa gën a bañ ci lu yàlla bind Abu Jahlin Abdoulaye teg paaga teg jël jaaseem ju xomaat ji teg ko ci baatam bi di ko rendi dagg mënta dagg mu dagg mënta dagg dégg nga mu dagg mënta dagg Abu Jahlin ne ko tegal paaka boobu sa jaasi baa doole ji xam nga ne mënut may rey soo ma bëggee rey jëlal sama jaasi ji nga rey ma ci mu jël jaasi Abu Jahlin ji dagg ci bopp Abu Jahlin bi déglul nag bu baax bi mu daggee bopp Abu Jahlin ba pare daf ko bëggoon a yenu daf ko bëggoon a yëkkati ba ci kaw mu yenu ko yóbbul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Jibril moo naawee ci asamaan yi wàcc jël tànk bi teg ko ci bopp Abu Jahlin bi mu daanu mu ne ko mukk yow sa jëmmu ji tedd ji yow Abdoulaye duñ la bàyyi mukk nga yenu boppu xaj kii boppam bi boppu xaj la duñ ko teg ci sa kaw bopp bi mukk li ngay def mooy wutal buum nga bënn boppam bi rof ci buum bi takk ko di ko diri ba ci yonent bi waaye yenu xalaatuñ ko kenn du la bàyyi nga koy yenu kooku mooy Abdoulaye Jibril saa yu wàccaan rek yonent bi ko wàccee waaye Abdoulaye de moom wàccee na yonent bi ay yoon sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko defee nag léegi nag Jibril wàcc na Abdoulaye nag daal di diri boppam Abu Jahlin bi gis nga nag foofu ma leeralal la benn mbir li Cheikh Abdou Barama wax ne man mi nga xam ne maa rendi woon Abu Jahlin man mi nga xam ne nangam man mi nga xam ne nangam ma leeralal la foofu darsu bi te tëj te jëlliyaati ñetti xaaj lañ te jëlliyaatul maqaamaati te jëlliyaatul arwaax yi ak te jëlliyaatul mazahiri duñ benn